da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. kii nag moo ngi tudd Ibou dafay nettali benn pàcc bu am solo ci histoire am ngir mën koo séddoo ak nit ñi ñu mën cee jàngee ay leçon yu rëy leçon yu am solo moom Ibou mi moo ngi am 2 fukki at ak juróom-ñett dëkk ba mu jógee nekk na village bu sori nekk ci côté Bawol bi muy am nag 2 fukki at ak ñaar la tàmbali ñëw Ndakaaru di liggéey ci palaasu benn nijaayam nekk na fa di liggéey ba nijaay ji jàppale ko ba mu ber palaasam di liggéey Ibou léegi am na soxna ba am itam benn doom moom nag waajuram bu jigéen dafa génn àdduna teel a génn àdduna lool sax mu desee ak waajuram wu góor yu baax lool baayam baax lool taxaw ko taxawaayu baay ak taxawaayu yaay Ibou am na ay mag am na ay rakk waaye nag ku jàmbaare la ku ràññeeku la ci biir famem ndax lan ndax moom xoolul lu kenn am lu mu am xajal na ci nit ñi ku ne la nga ci am ci wërsëg mu jox la ko lu mu am yéene na ko ñëpp te it lu ñëpp am mu bàyyee leen ko nekk ku jàmbaare ku bëgg boppam waaye ku bëgg waajuram ku bëgg itam soxnaam ak doomam noonu Ibou nekk ci marché bi di liggéey ndeysaan moom Ibou moo ngi nettali ne jamono dafay soppeeku jamono li koy waral mooy yëngu-yëngu yi xew ci jamono ku ne xam ne réew mi jamono bii yëngu-yëngu politique mu fi xew ba tax na lu baree bari ci jikko yi ak jàmm ak demlante ak dikkalante bi changé na lu baree bari lu warul woon nekk commencé naa nekk te lépp mbirum politique moo ko waral ndax nag réew mi di Sénégal depuis mu amee indépendance ci loxoy tubaab yi Sénégal ci la tàmbali am gouvernement boppam di tànn njiitu réew boppam seen njiitu réew bu njëkk nekkoon na koo xam ne it amoon na xam-xam jàmbaare woon na lool waaye lu baree bari daf ko yoroon ci coobaree tubaab yi maanaam tubaab yi libéré nañu waaye libéré gi des na ci fànn yu bari moom ñu sunu bopp à 100% njiitu réew boobu lu bari ci réew mi def na ko fi samp ko fi te loolu ma ngay woy ba léegi lu bari lu doon woy nag ki nga xam ne moo topp ci moom gën ko jàmbaare waaye teewul moom itam gën a nekk ki nga xam ne rek lépp loo xam ne moom la tubaab bi moom ci réew mi wala ñoom moom lañ jàpp ne ñoom seen alal la ci réew mi wala lu leen di may doole wala lu leen di yaatal ci réew mi njiitu réew yooyu dañ caa saxoon may leen privilège bu baree bari ba li ëpp solo ci réew mi ñoom lañ ko bàyyee boole ci nguur yoo xam ne nag gaa dinañu liggéey réew mi ci ay tabax ak yëf yu bari yoo xam ne danañu ko indil réew mi waaye lu bari ci war a ki tappale ak di lekk alal réew mi ak di nax askan wi waaye loolu yëpp réew mi moom bàyyiwuñ ci woon xel ndax aada ak cosaan gi ñu topp ak Sénégal itam day réew moo xam ne kaf ak ree ak jàmm ak pomu bari na fi lool noonu ñu woyalee nekkin wi
ba njiitu réew boobu jógee fa ci élection keneen wutu ko ki ko wutu nag nekk koo xam ne ku jàmbaare la moom góor googu ko wutu nekk fii lu mat fukki at ak ñaar mu yor réew mi nekkit koo xam ne lu baree bari ci réew mi def na ko fi tabax fi lu bari waaye teewul ba léegi système tubaab yi changé wul moom sax te na ndax lu bari lu fi tubaab bi amoon xaaj na ko delloo leen ko li ci des mu bàyyee ko ak naar yi amaana moom bu fi yàggoon dina fi génne tubaab bi bañ jeex fi tàkk waaye teewul rek seen système bi changé wul ay ministres yoo xam ne dañ leen fay ay salaire yu cher koo xam ne dañ koy fal démb balaa 2 mois 3 mois mu commencé yor ay milliards ñu séddoo alal réew mi ci anam bu jaaduwul askan wi di sonn ku feebar bëgg a faju jafe-jafe yi kenn mënu laa wax nu mu toll. ci noonu daal la woon waniwul benn yoon ba tax askan yépp jaaxle boole ko ñàkk yaakaar gu sax dàkk noonu la réew mi wéyee di dox bi fukki at ak ñaari matee ci nguuruk président boobu ci la askan wi nag taxaw temm ngir folli ko waaye xool koo xam ne jeune la maanaam du mag première fois Sénégal di am président boo xam ne noonu la ay atam toll te itam ñu bari ci réew mi am nañ ci moom yaakaar ci dëggu ak fulla ndax dafa demoon ba démissionné ci nguuruk président boobu nga xam ne moom ca la bokkoon te ñu gis ne moom bokk na ci ñi gën a jub ci nguur googu noonu nag ci atum 2012 la ñu falee président boobu mu nekk président jeune boo xam ne du mag ñëpp am ci moom yaakaar moom it mu nekk président bu jàmbaare ndax nag mboolem président yi fi jaaroon moo ci gën di jàmbaar ndax tabax na fi loo xam ne kenn tabaxu ko waaye itam alal ji li yàqu ci ay loxoom ak li ñu dubal ci alal ci jamonoom bari na lool tappaleeg woor gi ak système bi dara changé wu ci booy xool sax day mel ni dafa gën a yokk ndax daal askan bi jaaxle gi ñu jaaxle tar na te jéggi na dayoo ñoom daal li ñu bëgg mooy ku jub koo xam ne ku wóor la koo xam ne du lekk alal réew mi te itam ressources naturelles yi nga xam ne réew mi am na ko maanaam ay njëfandu yoo xam ne sunu borom moo ko saxal ci suufu réew mi ñu mën koo jëfandikoo ngir réew mi tedd loolu yëpp ñu tàmbali koo gis ci réew mi ci jamono yu nguur googu nga xam ne mooy ki ñu fal ci 2012 lu bari feeñ na ci ay njëfandu ci réew mi moom daal jamonoom mënoon na nekk jamono bi gën a neex mënoon na nekk jamono boo xam ne ci la réew mi di amee ba faw nekk réew moo xam ne mboolem suñuy dëkkandoo ci Afrique de l'Ouest dëndu Afrique bii dañuy ñee waaye loolu mënul woon nekk ndax itam système nguur gi ni mu doon doxee lu ci changé bariwul te ne wante rek moo fi nekk waaye mënul changé loolu nag indi woon na ay mbiccoo mbaaloo jamono yi dox internet ñëw jumtukaay xarale yi ñëw lu baree bari ci communication yokk kumpa nag daal di jeex tàkk nit ñi mën a xam lépp nga mën a nekk sa biir néeg doo taal rajo doo taal télé waaye yaa ngi dégg yaa ngi gis te yaa ngi wax nit ñi di la dégg jamono toll na foofu loolu nag indi na complication ci nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk ba tax na lépp loo xam ne nguur gi def na ko nit mën na jógee fële wax leen attaqué leen dal seen kaw waaye jafe-jafe bi mooy nguur gi itam ka ko jiite dafa am lu ko ay moroomam yi fi jaaroon ci ay président ëppee sens mooy ñoom ñu bari daan nañ bëgg a wax ak ñoom mais amuñu fuñ ko jaaree kii nag lépp lu mu def rek day am fuñ ko mën a jaaralee mu agsi ci moom ba tax na boddi kuwante bi ak jëflante bi ak xeex bi ak jàppante bi taroon na lool ci ñi nga xam ne dañuy wax jëmale ci moom ñu leen di jàpp di leen tëj ak jafe-jafe yooyu ba tax na nag nit ñu ubbiwaat beneen xar kanam beneen bët di ko xoolee njiitu réew mi fi nekk di ko xoolee bëtub dictateur maanaam jaaykatu doole loolu nag gën a yokk ci xar mi karaw noonu jamonoy dox ba mu yàgg am ci ñi nga xam ne ñooy politiciens yi nga xam ne ñoo bëgg a laaj réew mi kenn koo xam ne sën la ay atam bariwul mu nekk ndaw waaye nag dafa génn daldi fësal moom bëgg gi mu bëgg nekk kenn ci ñi war a yor réew mi maanaam bëgg nekk candidat ci élection yi war a ñëw daldi ber parteem waaye ànd ak ay discours yoo xam ne ak programme boo xam ne mel na ni doy na askan wi doyin wu jëkki dayoo
lu ñuy dox rek muy gën a feeñal dëgg di gën a feeñal njub ak doylu. nit ñi nag dem gëstu ci ay mbiram bi ñu gëstoo gis ne moom fi ñu doon séddalee xaalis yi di fa fayee lempo yi fa la doon liggéey waaye dërëm bi gën a ndaw mosu ko faa luubal. loolu nag mel ni dafa def njeexital gu rëy ci xelu nit ñi ba tax nit ñëpp maasoo ne nañ ànd ak moom. lu ëpp ci réew mi ànd nañu moom te élection sax jotagul maanaam ñaareelu élection njiiti réew mi sax jotagul muy lu musul am nag gulleet ci réew mi ndaw loo xam ne ñëpp am nañ ci moom yaakaar. waaye ndaw la nit ñi di am ci moom yaakaar teewul mbiccoog mbaaloo moo ngi am. moom léeg-léeg mu def discours dal ci kaw nguur gi léeg-léeg nguur gi itam dal ci kawam ñuy dalante ànd ak askan wi ñoom itam di dalante pàcc bi jëm nii pàcc bi jëm nii. loolu indi réeroo ci réew mi réeroo boobu nag def na jeexital ci dunduk Ibou mii di nettali histoire am. moom Ibou dafa nekk ki nga xam ne dafa nekk ku baax ku jub ku bëgg réew mi comme niñ leen ko waxee ku bëgg ay njabootam bëgg it waajuram. moom Ibou fi mu doon liggéeyee dafa nekkoon koo xam ne dafa fësaloon lool cofeelam ak mbëggeelam ak ànd ki nga xam ne mooy ndaw loolu ñu leen doon wax te mu doon liggéeyee ca fa ñuy fayee lempo ya te mu nekk candidat nekkit ku am programme bu baax nit ñi xamal ko ak njub te xamaluñ ko safaan mu nekk ku ko bëgg lool di fësal ànd ak moom fësalin wu jéggi dayoo ba tax na sax am na benn collègue am boo xam ne dëkkandoom la ci wàllu liggéey ku ñu wax Saal koo xam ne bokkuñu fu ñu far ñoom ñaar ndax Saal dafa far ci beneen wàll wa nga xam ne ñoom ñooy réew mi ñoom ñaar nag benn conflit am seen diggante maanaam benn réeroo ak en am seen diggante waaye loolu nag moom Ibou rendu ci compte de xamul ne Saal am na lu mu ko teel ci xolam waaye teewul ñoo ngi maslaa ci kaw waaye saa boo xamee ne moo ngi wax wala muy manifester wala muy kaf lu jëm ci mbir moomu Saal daf koy mere lool. Saal dafa nekk koo xam ne du wax waaye dafay jëf ci xolam lay jëfee waaye du jëfee ak gémmiñam maanaam lu ko naqari du ko wax daf koy manifester ci biir. noonu ñu wel seenu nekkin Ibou ak Saal nekk ca marché ba di liggéey moom Ibou nag bi ñu demee benn jamono yëngu-yëngu am ci réew mi ndax dafa am ay tuuma yoo xam ne dañ koo jël teg ko ci kaw candidat wu Ibou bi moom mi nga xam ne lu ëpp ci ndaw yi réew mi moom la ñu àndal. bi nga xamee ne teg nañ ci moom ay tuuma nag yoon bëgg a dal ci kawam ci képp koo xam ne wax nañ ne def na lu defuwul ba yoon war a dal ci kawam yëngu-yëngu am ci réew mi. jamono boobu fekk na Ibou moom ma nga ca marché ba di liggéey waaye nag wallaahu axlam yàlla moo xam waaye daal foofa ca marché ba dañoo jékki-jékki mbooloo mu takku tàmbali di manifester bu tar doo xàmme ma Sàmba doo xàmme ma Demba. jamono yooyu nag marché ba yàq nañ fa place yu bari donte noonu du yëpp lañ yàq mais yàq nañ fa place yu bari te yàq-yàq boobu andi woon na jeexital bu rëy ak fitna gu rëy. jamono yooyu itam Ibou daan na jël téléphone am di dugg ci yenn ci plateforme yi dafa def ay vidéo maanaam dafa def live ngir wax xalaatam ci réew mi ak tooñ ak jaay doole gi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci kaw candidat wam donte ne loolu am na ci sañ-sañ mu koy waxee nag ak anam bu diis anam boo xam ne xol lay waxee moom Ibou waaye loolu yëpp moom Ibou daf koy def rek ndax jàpp ne citoyen la war na ko mën a def waaye bi yëngu-yëngu yooyu méttee ba sunu borom sotti ci ndox mu sedd ba mu dal yàqu-yàqu yi bari woon na lool ay bakkan yu rot itam bari woon na lool loolu nag taxoon na njiiti réew mi jëloon ndogal ak itam ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange ki réew mi ngir ubbi ay l'enquête xam lan moo laloon ci ginnaaw yàqu-yàqu yooyu. ci biir l'enquête boobu nag marché bi nga xam ne fa la Ibou doon jaayee amoon ay place yu fa yàqoon ba ci palaasu Saal ci boppam place am yàqoon na waaye place Ibou am na lu fa yàq mais bariwul. Saal nag dem dénoncé Ibou wax ne Ibou dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon yëngu-yëngu yooyu ak yàq-yàq yooyu ca marché ba. ba mu koy dénoncé nag dafa jël lenn ci ay vidéo yoo xam ne Ibou daan na ko def wan ko ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon mais ñu ko xoolee nag topp l'enquête bi benn bis jamono boo xam ne Ibou xëy siwul liggéeyul ndax yàqu-yàqu yooyu taxoon na ñu toogoon ay fan kenn liggéeyul kenn xëyul. Ibou fu mu nekk këram julli tisbaar ba toog di añ am benn oto bu gaare buntu këram bi mu gaaree fekk na papaam ak ñëpp a ngi toog bi mu ñëwee am
ñaari xale yu góor yi wàcc am ñaar yu taxaw ci buntu kër gi dugguñu bi ñu duggee ci kër gi ñoom ñaar ñooñu daal di nuyoo laajte ne ana Ibu nangam jaar ci santam Ibu ne ko maa ngi nii mu ne ko dañ laa soxla woon Ibu daal di wax waa këram ne leen añ leen ma dugg ak ñoom ci biir mu duggee ak ñoom ñu xamal ko ne ko ñun ndawal yoon lañ. dañ ñoo signalé ne dangaa def nangam ak nangam ak nangam ndax loolu yaa ko def noonu Ibu nag tàmbalee di miim lu bari mu weddi ne man defuma yàquma defuma nangam ak nangam ñu ne ko loolu moom amuñ ci preuve say doxalin ak say waxin moo ñu wan ne rek man ngaa bokk ci ñuy def loolu tey signalé nañu ne seen marché bi ñu ko yàq ci nga bokk wala sax yaa ko jiite loolu nag lañu wane Ibu ay quelques vidéos yoo xam ne moo ko def. noonu Ibu daal di affaire ne leen vidéo yi moom man la vidéo yi moom sama image la man la maa ko doon def waaye nag li ngeen wax noonu ci marché bi man defuma ko noonu ndawal yoon bi kenn daal di koy wax ne ko déjà li nga wax ci vidéo yi rek yoon mën na la ci teg loxo ndax dangaa wax sosal ay nit tuumaal ay nit ba noppi di xirtal ay nit ci fitna ci réew mi maanaam di encouragé yàq ak tooñ ci réew mi. noonu nag Ibu ndeysaan ay rongañam daal di génn mu xam ne nag ndogalub yàlla ñëw na noonu gars yi daal di koy wax ne ko boo bëggee sutura nag dañuy dox ànd nànk nga tàggu seen waa kër xamal leen leneen rek yoon moo la soxla su ko defee nga daal di ñëw ñu dugg ci oto bi ñu daal di dem ngir ñu ubbi l'enquête xool nag dëgg-dëgg li ñuy wax yépp su dee yow la daan ñu la war a teg ñu teg la ko su dee di yow ñu bàyyi la. noonu ndeysaan Ibu daal di muuñ daal di wiccax bopp bi xam ne ndogal agsi na ci kawam noonu nag mu xool ay njabootam xool waa këram rongañam daal di wadd noonu la gars yi décidé nag ngir ànd ak Ibu nag jëm ak moom Dakar jugee ca dëkk ba nga xam ne mooy dëkkam dañoo topp localisation ginnaaw boo xamee ne moom Sall joxoon na leen numéro am ba ñëw ci dëkk bi nga xam ne fa la Ibu dëkk ndax liggéeyatul ba taxoon mu ñëwoon ci ay famem ci noonu nag noonu la ndawal yoon ñëwee ci kër gi nga xam ne mooy Ibu nekk ñeenti nit ñaar ñi taxaw ci buntu kër gi yeneen ñaar yu dugg nuyoo fekk leen ñu añ comme nañ leen ko nettalee ci épisode bi passé bi ñu duggee nag fekk jamono yoo xam ne Ibu moom ma nga seen dëkk seen village bi nekk wetu Njaareem moo ngi añ en famille maanaam lenn ci ay magam ak ñenn ci rakkam ak soxnaam ak baayam ñu def ñaari bool sukk di lekk bi ñu ñëwee laaj ci Ibu laaj turam ak santam Ibu daal di ne man maa ngi nii ñu ne ko dañu laa soxla dugg ak moom ci biir bi ñu waxee ak moom nag ba Ibu xam ne moom mënta ñàkk ànd ak ñoom ndax bu dul dara vidéo yooyu mu daan def di wax xalaatam ci réew mi gars yi xamal nañ ni ko ne vidéo yi ni nga doon waxee rek yoon mën na la ci teg loxo ci la Ibu xamee ne pexe amatul ndeysaan yaramam daal di daw ma xalaat soxnaam ak doomam noonu nag Ibu daal di woo papaam ak magam bi mu woo papaam ak magam waxtaan ak ñoom nee leen sama soxna bëgguma ko wax dara bëgguma ko yàqal añ waaye da ngeen waxtaan ak moom ngeen xamal ko ne ko du dara maanaam ngeen woyofal ko mbir mi ba woyof ci moom ak xale yi itam ngeen xamal leen loolu noonu nag la Ibu génnee papaam gunge ko ak magam ñu daal di dëgër nag bi Ibu génnee ba ci buntu kër gi papa ji daal di jooy ndax bëggul woon waa kër gi di gis ay rongañam mu ne ko sama doom na nga xam ne day sa waajuru jigéen liggéey na sama biir kër gi liggéey boo xam ne doo nekk fenn di torox wala ngay sonn daal di ne ko mën ngaa ànd ñoom nga dem dinaa woo sa nijaay noonu la ñu wooloo nijaayu Ibu bi nga xam ne fa la Ibu nekkoon doon liggéey avant muy am place boppam ca Dakar noonu itam la ñu wooyee la papa Ibu daal di woolu benn rakkam buy liggéey Dakar koo xam ne baay bu ndaw la ci Ibu ñoom ñaar lañ wax mbiru Ibu ngir ñu war koo fekk fa nga xam ne mooy ca commissariat central ba ngir mën a lijjanti mbiru Ibu ñu mën koo bàyyi foofu nag la Ibu duggee ci oto bi ànd ak jaaxle lool Ibu xelam moo ngi wax naan man day jaaxle naa man réew mi laa xamul ban genre réew la defoo waxoo lu dul dëkk ci réew mi am droit wax sa xalaat yor sa téléphone di wax sa xalaat ci biir xalaat ba ci lañ ñëw jàpp la te bis bu set nit a ngi wax lu gën a garaaw foofu li ngay wax yow te kenn du ko jàpp Ibu daal ànd ak mer ak jaaxle lool. dañoo dugal Ibu ci biir oto bi Ibu nekk ci digg bi ñaar toog seq ko kenn toog ci kanam keneen ki di dawal ñoom nag ñu ngay waxtaan seen biir di wax seeni soxla di kaf di ree ñoom yëgaluñu seen yaram jàpp gi ñuy jàpp Ibu ndax ñoom ay ndaw yoon lañ waaye Ibu moom buggut a bokk ci seen waxtaan wi moo ngi am mer gu taratar ñeel leen
ndax jàpp na ne jàpp gi ñu koy jàpp du yoon ndax deful dara liñ koy jàppee daal nekkul yoon moom Ibou loolu la jàpp ci xelam. ci noonu nag bi ñu génnee ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon yóbbu ñu jaar ci seen sous-préfet village bi biñ jaaree am këyit goo xam ne moom la ñu bind yóbbu ko ca sous-préfet ngir xamal ko arrestation bi nga xam ne moom lañ amal ca village ba. noonu la ñu wéyalee seen yoon jëm fa nga xam ne mooy central. Ibou bi mu agsee xolam jeex na ndax dañ koo dugal ci giri bi giri boo xam ne fekk na fa ñetti nit ñoo xam ne dañoo toog kenn ci ñoom taxaw yeneen ñaari daal di toog ñoom itam ñu nekk ci jaaxle ak sëngéem mu gis nag policiers yi maanaam ñi nga xam ne ñooy homme de tenue yi ñu sol seeni tenue yi di dugg di génn am kenn koo xam ne moo jàkkaarloo giri yi ñu leen tëj ci central bi di leen garder foofu Ibou itam amul jaaxle lool xamul fan lay tàmbalee ak fan lay jeexalee xamul daal lii yëpp lan moo ko waral noonu mu toog jàpp ci yàlla waaye ndeysaan ci biir giri ba ma nga fa fekk ay nit yoo xam ne ñoom it ku ne ak sa problème ci noonu nag bi mu duggee ñaar ñi daal di koy yaatal ne ko ñëwal nga toog sëñ bi taxawaay bi day métti noonu Ibou ñëw toog bi mu toogee gis na ñu teg fa seen ay lekk ay madeleine ay ndox yoo xam ne moom lañ leen indi ci biir ndax ñoom fa la ñuy fanaan ca giri ba. Ibou nag xamul lan moo koy xaar ci bërëb boobu nga xam ne fa la nekk noonu Ibou daal di toog bi mu toogee ñaar ñi nga xam ne ñoo ko yaatal dend ak moom di waxtaan ñaar ñi kenn ki du wolof 100% nee na ab làkkat la keneen ki wolof la buñ toogee di waxtaan di jàmbat nekkin woowu ñu nekkee ci giri ba nga xam ne giri bi benn toilette moo ne ci biir giri bi nga xam ne foofu fa la ñuy defee lépp ca toilette bi fa la ñuy sangoo fa la ñuy jàppoo fa la ñuy demee wanag fa la ñuy tuuree ndox loolu nag nekk mbir moo xam ne Ibou jaaxal na ko lool ndax c'est la première fois mu am lante ak yoon xamul nan la yoon di demee xamul ci commissariat bi dara ndax moom su daan ñëw ci bërëb yu mel noonu wutum këyit wala wut carte d'identité wala yu mel noonu moo ko fa daan andi waaye musul am jafe-jafe ak kenn musul am itam mbokk mu am jafe-jafe ba mu ñëw fa ba tax na boppam ubbi woon na lool xolam itam tiis mu ànd ak njàqare waaye itam ànd ak tuuti muñ ak doylu ak gëm ne rek jaam bi buy dund lu ne mën naa dal ci kawam léeg-léeg xelam dal loolu mu sant yàlla léeg-léeg itam wéetaay jàpp ko ndax sori gu mu sori ay njabootam xamul itam soxnaam ban réaction lay am ak doomam bu ndaw bi nga xam ne daf ko bëgg ci xolam loolu yëpp di def jeexital léeg-léeg xolam triste mu jooy léeg-léeg itam mu daal di muñ léeg-léeg ñi nga xam ne ñoom la dendal foofu ñoom la nekkal foofu ci giir ba ñu daal di na ko sëñ bi jarul ngay jooy lii if góor yàlla muñal waaye nes tuuti Ibou daal di gis ñaari soxna yoo xam ne dañ leen wàcce ci oto dugal leen ci giri bi ci beneen giri boo xam ne dafa dend ak giri bi ñu nekk ñoom ca central ba te soxna yooyu maanaam dañ leen jàpp comme niñ ko jàppee mu gis soxna yi waxuñu dara ñu dugal leen ci biir muy beneen giri boo xam ne dafa dend ak giri bi ñuy nekk ndax jigéen ñi ak góor ñi dañ leen di ber Ibou nag xolam xaw a woyof xelam xaw a dal mu xam ne comme que ay jigéen lañ fi andi ñuy muñ massa moom mi nga xam ne góor la ci noonu nag la am envie waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci biir giri bi di waxtaan ak ñoom ci biir waxtaan bi ñu sottante xalaat di diisoo wéetaay bi ak njàqare xol bi commencé wàññeeku. bu waxtu julli jotee Ibou dafay xool montram ndax foofu dinañ la may nga dugal fa montre mais lu dul montre yeneen bagage yi ngay am yépp dañ koy jël dugal ko ci bërëb bind ci sa tur ngir sooy génn ñu joxaat la ko wala suñ lay yóbbu di la jàllale ñu joxaat la ko foofu Ibou daal di dugg daal di toog bi mu toogee moom Ibou nes tuut mu xool montram gis ne waxtoo julli jot na mu wax ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon noonu ñu daal di àbb ñi nga xam ne ñooy garde yi nekk ci commissariat bi am ci ku baax ndeysaan ndax foo dem di nga fa gis ku baax gis soo itam koo xam ne xol bi day xat du yaatal kenn ci boppam noonu garde boobu daal di indil sijaada ñaari sijaada ñoom ñi nga xam ne dañuy julli ñu daal di waaj jàpp daal di julli ci biir buñ jullee itam daal di ñaan loolu yëpp nag garde yi ñoom ña ngay nekk seen nekkuwaay toog jàkkaarloo seen télé di seetaan amuñu benn jafe-jafe ñoom ndax foofu mooy seen bërëbu liggéeykaay waaye ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ñoom jamono bu nekk rek ci njàqare ak fitna la ñuy nekk noonu la Ibou nekkee ci giri bi ci central bi bu ñu demee ba nga xam ne timis dugg na ñu daal di julli comme niñ ko defee woon ci tàkkusaan gi ndax Ibou waxtu bëccëg la fa ñëw maanaam diggante
tisbaar takkusaan la fa ñëw. ci noonu nag ñu daal di julli bi ñu julli timis ba noppi ñu daal di ñaan comme niñ ko defee woon daal di toog léeg-léeg kenn daal di dugg si laaj ci turu kenn maanaam ci ñi nga xam ne ñoo ne ci giri bi léeg-léeg kenn mbokkam ñëw laaj turam ñu daal di koy woo mu taxaw ci giri bi jàkkaarloog moom mu waxtaan ak moom wax ko lim koy wax jox ko lim koy jox lu mel ni xaalis wala loo xam ne daf ko koy jox ci lekk ndax dañuy soxla lekk ak naan ndax foofu luñ la fa andi lu duñ la ko jox lekk ak naan ca central bi yaa ko jëndal sa bopp maanaam say mbokk ñoo la ko jëndal wala nga yor xaalis jox ko ñi nga xam ne ñooy garde yi ñu jëndal la. Ibu noonu la fa nekkee daal di toog bu mu toogee nes tuuti nijaayam ak papaam bu ndaw boobu daal di ñëw bi ñëwee daal di woolu Ibu nag daal di jug ba mu jugee taxaw waxtaan ak ñoom ñu wax ko ni mu demee Ibu it nettali leen lépp ni mu demee ñu ne ko incha allah sa papa waxtaan ak moom dañ la jëlal avocat ñoo ngi waxtaan ak ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy waa police ñi nga xam ne ñoo doon def enquête bi ñoo la jàpp ngir ñu xamal leen ne leen mbir yi doo ci dara dañ la cee tuumaal taqal la ci rek. vidéo yi itam nuñ mën a def ba waxtaan ak ñoom négocier ñu jéggal la danañ ko def bu waxtaan ak Ibu nag Ibu daal di gëm yàlla ne leen man sàcc ma fenuma dama wax sama xalaat rek ci réew mi waaye nag yàlla baax na. noonu ñoom ñu daal di laaj Ibu loo soxla Ibu ne leen man de xanaa fi mu ne awma appétit lekk dara wala ma naan dara xanaa ngeen jëlal ma café ak ndox ak lekk boo xam ne dinaa ko mën a bokk ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal fii ndeysaan. noonu nijaay ji daal di génn 5000 jox ko ci noonu la tàggatoo ak ñoom ñu daal di dem mu nekk waxtu diggante timis ak géeye Ibu daal di wax ak garde bi nga xam ne mooy ku baax ki leen joxoon siyaada bi Ibu waxtaan ak moom bi garde bi ñëwee Ibu jox ko xaalis bi ne ko damaa bëgg nga jëndal ma lépp lekk bu doy ak naan bu doy ngir ñii ma nekkal fii ndeysaan garde bi itam loolu bokk ci liggéeyam waaye daf koy def te yàlla tax mu génn ci biti yi daal di fay jënd lekk jëndal leen sandwich ay hamburger meew yëpp mu jënd ko jënd café andil leen noonu nag ñu daal di ne ci biir ñoom ñëpp nag en groupe di waxtaan seen njàqare ak seen coono di wàññeeku ku nekk nag di waxtaan Ibu itam di xam bu baax ña nga xam ne ñoom la fa dajal lan moo leen fa indi léeg-léeg kenn wax ko ne ko man de dama am problème ak sama benn xarit ci oto bu ma jaayoon léeg-léeg kenn daal di wax benn problème ku nekk ak sa problème. loolu nag dolli na Ibu xel mu ubbeeku ci xam mbir yooyu nga xam ne xamu ci woon lu bari commencé nag di am leçon yu bari yoo xam ne moo ngi koy jàng lépp lu xew foofu rek ak luñ ko wax rek mu takk ko ci xelam dara rëccu ko may jàpp lépp ngir mu dolli ko ci àddunaam mu nekk leçon bu rëy ngir moom. Ibu itam tàmbali am rëccu yu bari lu bari itam mu ko tàmbali koo xalaat amit mer wu tar ak naqar bu rëy ci waa jooju nga xam ne mooy Saal nga xam ne moom collègue am la ñoo bokkoon nekk ci marché bi di liggéey ndax gars yi xamal nañ ko ne ko Saal moo ko signalé bi ko gars yi xamalee loolu itam loolu tax na it mu am mer bu tar jëmale ko ci moom waaye nag daf koy bàyyee ak yàlla ndax moom tooñu ko def ko dara te loolu moo ko tuumaal ci marché bi dara leeru ko ci. noonu Ibu woyal nekkinam foofa ca bërëb ba nekk fa nekkit koo xam ne ku wéet la ndax nekk ci bërëb boo xam ne xamoo fan nga jëm xamoo lan moo lay xaar lu dul nga wakkelu ci yàlla wéeru ci yàlla mi nga xam ne moo sàkk ñi la fa andi sàkk la yow sàkkit bërëb boobu. ci noonu itam mu xalaat ne bërëb bi ngay bërëb bu yéeme la ndax foo xam ne wanag moo nga fa benn wanag ci biir bërëb bi nga nekk te fa ngay defee lépp ñëpp di jàkkaarloog yow sa xel de day jàpp ne lii de mbirum góor yàlla la rek da ngay dugg waaj def li ngay def génnaat boo paree nekkaat ci leneen yàlla baax na nga xam ne daal da ngay dund rek ak naqar ak caaxle ak tiitaange waaye ak muñ gu taratar ndax muñ rek moo la mën a génneel ci situation yooyu. guddi gi nga xam ne nag guddi googu la fa Ibu njëkk fanaan nekk na guddi gu dul fàtte ndax première fois mu fanaan ci bërëb boo xam ne karo kese la amul matelas amul dara maanaam karo yoo kongu la nga tëdd fa duñ la jox dara duñ la jox njëgënaay duñ la jox dara nga xam ne ndeysaan ñi nga xam ne ñoom la fa duggandoo loon ñooy jël seeni saak wala ay kees lekk yi nga xam ne moom lañ doon lekk wala ay mbuus wala ay papier di ko dajale ba mu nekk dara ñu daal di koy njëgënaayoo ñooñu ndeysaan ñoo koy abal lu mu tëdd abal ko lu mu njëgënaayoo ndax xam nañu kii moom gan la xamul ci mbir yi dara.
innocent la ci mbir yi. Ibu itam daal di fay tëdd ak njàqare tëdd goo xam ne guddi gi yàgg na ci moom lool mënul nelaw des fois mu xalaat soxnaam ndeysaan xalaat doomam niñ daan tëddee ci lal bi dend ak ñoom ne ci jàmm ne ci mbégte mu ne ndeysaan ci jàmm de lu ko waaye jënde jar na ko waaye lépp rek mu ànd ak muñ. guddi googu nekkoon guddi gu yàggoon guddi gu yàggu lool sax mu tëdd ci karo yi di wëlbatiku gauche ak droite mënta nelaw bu xoolee gis gaa yi di nelaw sax day jaaxle waaye nag gis na kenn ca ña fa nekkoon ñoom nekkaloon ca giri ba ca central ba koo xam ne xale la du mag daanaka mineur la waaye kooku moom ay mbiram jaaxal na ko ndax kooku mënul nelaw day toog rek mu gis ñëpp a ngi nelaw waaye kooku moom day toog rek moom taxaw ak toog la du wax ak kenn du jege nit ñi bu nit ñi toogee nii mu dem toogee ne la beru mel ni ku jaaxle ndeysaan. Ibu di ko xool ba mu yàgg mu yërëm ko ay rongañam tuur moo xam ne kii de xale la ndaw la waaye ku jaaxlee ngi nii ndaw lu jaaxlee ngi nii ndeysaan. noonu Ibu guddi googu mu daal di tëdd mënta nelaw bërëb bee ngi tàng lool mu gis itam ñu dendal léeg-léeg nga gis ko xam ne day xaran nga xam ne yëgut sax ci li xew day jàpp ne sax ma nga këram di nelaw te fekk moo ngi biir central waaye loolu yëpp nag ndeysaan di jàngale àdduna bu ñàkk solo boo xam ne ay fitna ki nattoo ki jafe-jafe la tey day neex ëllëg mu naqari waaye am na mbir yoo xam ne boo ci jaaree daf lay gën a xamal àdduna rek tey Ibu am na leçon boo xam ne ci dundam du ko gaaw a fàtte. nit tuuti rek ñu ubbiwaat giri bi dugalaat yeneen ñetti nit mu gën a xatati nag ndax Ibu na commencé woon naa di miin ña fa nekkoon ba xam nombre ba nañ toll mu xàmme leen ndax fa lay yendu daanaka ñëw na fa ngoon tàkkusaan timis ba gee ba heure nelaw jot ñoo reerandoo ñoo defandoo lépp waaye nag dolliwaat nañ yeneen ñaar nit yoo xam ne dañ leen jàpp ci ramas andi leen. ndax commissariat central yooyu ñaare bu ñu jàppee nit ci ramas amul carte d'identité te xamuñu itam ci lan la nekkoon ba xam nit ku jubadi la wa koo xam ne dafa teguwul ci yoon li yoon di tere daf koy def wala mu yor lu ñuy tere ñaare fa lañ koy andi. bañ indee ñaar ñooñu nag ak seen melokaan Ibu daal di jugaat toog ay nelawam nag donte ne doon na bëgg a nelaw sax ay nelawam jeex na nga xam ne daal mujj na jàkkaarloo ñoom di leen xool ñoom itam ñu koy xoolub njëppi mu nekkoon nag mbir mu yéeme. ci noonu nag Ibu daal di jaaxle lool ci jëmm yooyu nga xam ne ànd nañ leen fa te ramaat lañ leen fa àndee Ibu nag toog di leen xooluk jaaxle ñoom itam ñu koy xooluk njëppeel. Ibu bu mu toogee ba mu yàgg mu am yéene ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci biir te commencé woon a miinante ak ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo ko dalal ñu yeewu ba mën koo dimbale expliquer ko mbirum ramas bi nan la demee waaye foofu mu gis ñëpp a ngi nelaw bi mu xoolee gis na ñëpp a ngi nelaw ba ci ki nga xam ne mooy xale boobu nga xam ne moom nelawul woon day jug di taxaw di toog nga xam ne moom xale bi boo ko xoolee xam ne dafa jaaxle mu gis xale boobu sax moo ngi nelaw noonu nag Ibu daal di toog ba mu yàgg. waxtu woowu moo ngi waroon tombeek 2 heures jàpp 3 heures mu guddi woon lool nga xam ne xaaj guddi la noonu la Ibu nelawee bu xasee nelaw nag jeex na xamatoo ci lan nga nekk ak ci fan nga nekk donte nag nelaw yi du neex waaye soo yeewoo ngay xam ne nekkate nekkoo sa kër yaa ngi ci beneen mbir. noonu la Ibu nelawee ba ci fajar gi mu yeewu ndax tàmm naa yeewu fajar ba mu yeewoo gis ñaar ci ñoom jàpp nañ ba tàmbalee julli. Ibu bu mu yeewoo dafa tiit ndax bi muy nelaw xamul ci lan la nekk xol bi moo ngi jàpp ne moo ngi këram comme ni mu tàmm nelawee waaye bi mu yeewoo la gis na ndeysaan ma nga ca giri ba ca central ñu téye ko fa waaye nag boole ko xol bu jeex ak déception boo xam ne moom la yeewu waale waaye mu jug daal di dem ci toilette bi waaj jàpp bi mu ñëwee taxaw ànd ak ñi nga xam ne ñooy julli daal di julli bi ñu jullee ñoom ba pare daal di toog di xoolante. foofu noonu ñi nga xam ne ñoom la toogaloon te tàmbali woon a miinante ak ñoom muy waxtaan ak ñoom na koy tooñ naan ko démb yaa ngi doon xëral de yow daa mel da ngay xëral de foofu ndeysaan miinante gi ak waxtaan gi moo ngi wàññi stress bi nekk ci moom mu seen ñi nga xam ne ñooy garder ñoom nelawuñu dañuy ayloo bu kenn wàccee keneen ki ñëw monte ñoom moom dañoo mel ni ay robot rek ñoo ngi toog jàkkaarloo ñoom di liggéey seen liggéey. ci noonu bi asamaan xawee set mu gis ñi nga xam ne ñoom lañ ramasoon ñu bàyyi leen ñu génn mu des ñoom ñi nga xam ne dañ leen téye te yoon andi leen fa
noonu Ibou noonu la fa nekkee ba diggante 10h 11h noonu itam ñu jëndal leen ndekki ñu ndekki ndax foofu solidarité la lu waaye am boo ko àndee da nga koy bokk ak nit ñi ndax ñëpp ci jaaxle ak fitna la ñu nekk ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk foofu. noonu itam mu gis ñuy génn nit ñi benn par benn ku ñu génne rek mu ñee ko lool amoon yéene moom mu bokk ñi nga xam ne ñoom la ñuy génne ñii seen yaay yi di ñëw ñii seen mag yi di ñëw ñii seen papa yi di ñëw ndeysaan ku nekk rek sa mbokk wala ku la gën a jege rek ngay gis. noonu nag la ñu woowee Ibou bi ñu ko woowee mu ñëw ñu ne ko yow yaa Ibou yow la ñu war a yóbbu noonu Ibou daal di génn tàggatoog ñi nga xam ne ñoo fa des tey nekk nit ñi nga xam ne ñoom la miinanteeloon bi mu nekkee ci giri bi ca central. noonu nag la Ibou demee ca fa nga xam ne mooy police ba fañ ko jàppee woon maanaam ñi nga xam ne ñoo ko jàppoon ñu demee ñu bindal ko ay kayit ginnaaw boo xam ne laaj nañ ko ay question moom it mu tontu leen noonu nag ñu ne ko kon yow tribunal lañ la yóbbu faaw kon ñu àtte la kon da ngay ñëw ñu dem tribunal. noonu lañ jëlee ay bagages am yëpp waaw police bind papier bi nga xam ne mooy firndeel ne jugee na ci loxoy police léegi jébbal nañ ko tribunal ba ci ay téléphone am ak ay bagages am yëpp ñu casqué ko def ko ci mbuus def ko ci bërëb bind ci turam mu signé ko ñu ànd ak moom dugal ko ci oto bi yóbbu ko tribunal. Ibou nag c'est la première fois mu dem ci tribunal bu mag boobu ndax xamut lan moo fa xew ak lan moo fa nar a am ak lan it moo koy xaar ndeysaan. bi mu nekkee foofu mu wàcc ci oto bi ñu dugal ko ci biir mu gis gir yi ni ñu bëri nit ñi fees fa dell bu ñëwee daal mooy raw hôpital da nga gis gir ya fa nekk ay ponk li giri la gir yu mag fu ci nekk daanaka la fa nekk ci nit ëpp na juróom benn fukk wala juróom ñeent fukk wala sax téeméeri nit. mu gis ay góor ak ay jigéen ay mag ak ay jeunes ñoo xam ne waxambaane lañ ba ci ñoo xam ne sax daanaka ay mineur lañ ndeysaan. mi ngi ko dugalee ci benn bërëb mu dugg fa fekk fa nit ñu bari kenn talul kenn ku nekk sa bopp nga tal mu gis ñaar ñoo xam ne dañuy dend di waxtaan mu wóor na ñi dañoo xamante ay xarit lañ soit ñoom lañ jàppandoo mu gis ñoo xam ne dañuy beru duñu wax ak kenn. mu gisit lenn ci ay nit dafa ñëw di fi indi lekk di ko jox seeni mbokk ndax foofu ku fa nekk loo fa lekk rek sa mbokk moo la koy andil waaye kenn du la ko jëndal. Ibou yendu na fa tisbaar comme giri central ba rek la mel ndax foofu wanag la am boo xam ne fa la nit ñi di jàpp fa la nit ñi defee lépp. bu tisbaar jotee ñu jàpp julli benn am ñoo xam ne ñoom duñ julli ku nekk rek ndax xeet bu nekk nga fa am na ñoo xam ne duñ sax ay musulman ndeysaan. noonu la fa Ibou nekkee ñi woo nit ñi benn par benn moom Ibou ñu daal di koy woo bi nga xamee ne woo nañ ko mu génn ñëw ca fa nga xam ne mooy ci giri bu mag ba fi nga xam ne fa la garde yi nekk ak ñi nga xam ne ñoo waa tribunal bi bind papier yi waral jàllale nit ñi mu gis fa ki nga xam ne mooy nijaayam ak rakk papaam ñu ñëwaat bi ñu ñëwee ñu laaj ko ndax démb reer nga mu ne waaw reer na ñu laaj ko ndax nelaw nga bu baax Ibou nee na waaw nelaw naa bu baax ñu saafuwante ak moom ndeysaan. foofu xol bi triste na ndax nga toog lu yàgg gisoo sa mbokk boo gisee ku jege ci yow rek sa xol day tooy nijaay ji daal ne ko muñal li du dara li jaar la rek man mi sax jaaroon naa ci waaw yëfu góor yàlla la rek da lay gën a moytuloo gën laa xamal àdduna nijaay ji defal ko ndeysaan rakk papa ji itam daal di koy defal. noonu bi ñu ñëw nag ñoo ngi ànd ak benn avocat bi waxtaan ak moom laaj ko mu expliqué ko lépp mu ne ko yow sa cas du métti incha allah bu ñu la jàppalee rek yàlla mën na la suturaal nga génn. noonu nag rakk papa ji dem jëndal ko lu mu ndekkee café ak mburoog yooyu yëpp andi jox ko Ibou ne ko baax na mu ne ko jëlal rek yàlla baax na. noonu Ibou daal di jël ndox meeg jël yëpp dugal ci biir ci noonu nag bi nga xam ne waxtaan ak avocat bi bañ dem Ibou dellu fa nga xam ne fa la jógee woon ca biir giri ba ca nit ñi ndax foofu dafa am ay garde yoo xam ne sooy dem ñoom ñoo lay dugal ci biir tëjaat giri bi. ci noonu nag la fa Ibou nekkee ak ñoom nekk fa ak ñoom ba heure añ passé nga xam ne léegi daanaka takkusaan jot na noonu lañ leen woowee ñoom ñëpp nag ñii ñu bind seen ay tur daal leen bàyyi jox leen seen bagage ñu dem ñii nag ñu bind seen tur daal leen rancelé biñ leen rancelé nag Ibou gis ci fi mu taxaw ci rang gi ndeysaan xamut lan moo xew ak lan moo nar a xew ñu daal di koy manote di manote ba agsi ci moom daal di koy manot ñaar ñu nekk ñu boole leen ñaari manot maanaam manot loxo kii ak loxo ka ca des ñaar ñu nekk benn manot lañ leen boole ñaari loxo yu nekk ci benn manot maanaam buñ manotee kii beneen manot bi ñu montal ko ki ci des noonu lañ defee ñaari rang taxaw noonu
Ibou daal di laaj ki nga xam ne moom la sës ci moom ne ko waaw lan moo xew ana fan lañ nar a jëm waa ji ree ne ko gan nga fi mu ne ko man kay gan laa fi c'est la première fois waa ji ne ko ñun kaso lañ jëm mu ne ko kaso mu ne ko waaw prison lañ jëm de waaye bul jaaxle yow ban jour lañ lay àtte Ibou ne ko man de jour sàngam lañ may àtte maanaam semaine bi di ñëw lundi wala mardi wala yu mel noonu rek benn bis ci semaine bi di ñëw lañ ma wax ne moom lañ may àtte waa ji ne ko yàggatul kaso méttiwul li fi góor yàlla la rek muñal rek noonu nag Ibou gis melokaanu nit ñi gis ñi nga xam ne daal xam ne ne ñii moom miin nañ kaso ndax seen comportement waaye nag gis fa ñu sérieux ñoo xam ne wax dëgg yàlla ay boroomi daraja lañ ay responsable lañ ndax kaso nattu yàlla la rek comme feebar ak dee su waree ñëw rek day ñëw ndeysaan léeg-léeg xelam dal léeg-léeg mu xaw a tiit léeg-léeg mu stress léeg-léeg mu jaaxle léeg-léeg itam xolam féex mu xam ne ndogal day li gën ci ab jaam noonu la taxawee ñuy bind seen tur yi benn par benn noonu leen boolee rancé leen di leen génne ñoom ñëpp ñu génn biñ génnee ba ci biti mu gis foofu moo ngi fees dell ak nit ndeysaan mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ mënante muy détenu yi ku ci nekk sa mbokk ngi taxaw maanaam am nga ay mbokk moo xam ne taxaw na ci noonu nag lañ leen dugalee ci biir oto yi ñaar ñu mënat ñu nekk dañuy toog ci ñaari banc ñu seq ko oto bi nag dafa nekk oto boo xam ne genre minicar la bu ndaw dañoo tent biir oto bi nga xam ne ñoom bu ñuy dem kenn du leen gis ñoom it duñu gis kenn du leen gis duñu gis kenn duñu xam fan lañ jëm nga xam ne yoon wi ñuy jaar ba àgg ca prison ba sax duñ ko xam ndeysaan waaye Ibou balaa moo dugg moo ngi seen nijaayam ak rakko papaam li mbooloo mi bari ma ngi leen seen ñoom ñu taxaw ndeysaan ku nekk ñoom ci ñoom ba ma ngi dugg ci oto bi yaa ngi wax naan oh sama yaay yi nii ki naan sama mag a ngi nii mu triste lool nag daw yaram lool noonu itam gaa yi di caarit am ñuy jooy naan ay waay kaso dafa métti ñi naan kaso boo fa demee lii nga fay fekk Ibou nag jaaxle lool xolam itam tar xol bi itam nekk xol bu diis ci jàqare ak métit foofu it nga ñam génn waaye lu ci nekk nag day ànd ak muñ rek mu toog noonu la oto bi génnee daw ay xël ba génn tribunal bi dem fi nga xam ne mooy ca prison ba oto bi duggee ci biir prison bi ñu ubbil leen ñu dugg noonu ñu daal leen wàcc bu ñu wàccee nag ñu dugg benn par benn nekk rang Ibou jaaxle lool nag bi nga xamee ne dugal nañ leen buntu par buntu mu xam ne fii la fi dugal génnewu la fi ndax ay ponkali buntu la yoo xam ne sécurité bi ne ci biir jéggi na dayoo bi ñu duggee ci biir mu seen ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo ngi ni ci kasa gi mel ni ñu fa dëkk sol ay tenue yor ay puus-puus di indi ay lekk di yóbbu ay lekk kaso bi daal mel ni beneen monde la boo xam ne bokkul ak monde bi mu doon dund moom loolu yëpp nag dolli ko jaaxle waaye moo ngi ubbi bëtam di xool rek mu gis garde yi gis foofu ñu fa nekk ni ñu nekkee en l'aise mel ni daal seen kër lañ nekk waaye taxul nag mu gis dëgg-dëgg kaso dëgg-dëgg lan mooy kaso taxul mu gis ko. noonu lañu ransoloowee ñoom ñëpp bi mu ñëwee mu fekkaat yeneen rang yoo xam ne dañ leen wàcce ci beneen oto ñu nekk nag mbooloo def ñaari rang Ibou itam nekk nit ku responsable koo xam ne ku xool kanam moom xam ne kii du defkat maanaam du nit ku dëng nit ku jub la waaye nag dafa ci ne nattu yàlla bu agsi na noonu lañ leen rancelee ñoom ñëpp xamul ci mbir yi dara ñu daal di toog bi ñu toogee noonu ñu ñëw di leen woo benn par benn ku ñëw rek ndeysaan am na benn tëndeuse boo xam ne watkat la moo leen di wat suñu noppee ñu raa leen bi ñu leen rancelee ba pare ñu daal di leen foyete summi leen xool seen ay bagage ba xam indaale wuñu dara loo xam ne day lor ña nekk ci biir ñu war a fekki ndax yokk sécurité bi ci noonu bi ñu leen xoolee ba saytu leen ni ñuy saytoo nit koo xam ne dafay waaj a dugg kaso bi ñu noppee noonu ba pare ba ranceloo ñoom ñëpp ku ci nekk ñu wax la ban chambre nga jëm moom nag ñu xamal ko ne ko yow yaa ngi jëm chambre 14 maanaam fukkeelu chambre ak ñeent ndeysaan moom di xamu ci loolu dara waaye nag xolam féex na xelam dal na ndax Ibou taalibe la moo tax moo ngi dégg jàng yi ci biir bi mu déggee jàng yi nga xam ne ay mbokki tarixaam ñoo ngi koy jàng xelam dal nag mu ne alhamdulilah fii de su ma fi duggee dinaa fi fekk samay mbokk ndax xeetu jàng yi may dégg sama mbokk tarixa yi ñoo koy jàng ndeysaan loolu gën ko yokk rafet njot ak xel mu dal noonu la Ibou doxee ànd ak mbooloo mi ak rang gi nga xam ne ñoom la ransaloo woon
ku nekk ñu wax la fi ngay dugg moom ñu dugal ko ci fi nga xam ne mooy chambre bi mu war a dugg muy chambre 14. Ibou ba mu fa duggee àddunaam dafa tukki ndax chambre bi na mu bëree nit mbooloo mu bare mbooloo mu takku sax ñii toog ñi tëdd ku nekk ak fa nga toog. Ibou nag bi mu duggee dafa tombeek sus waxtu julli timis jot bi waxtu timis jotee Ibou daal di ñëw fekk mbooloo mi di julli fi mbooloo mi di julli mu ñëw ànd ak ñoom ndax mu ngeen njàpp waaye teewul tiim na ci karo yi ba noppi ñëw ànd ak ñoom ci julli gi bi ñu jullee timis ba noppi jug daal di julliwaat gée loolu nag jaaxal ko ndax dañoo boole timis ak gée dañoo julli timis ba sëlmal julli gée am nañ imaam buy jiite am nañ koy nodd mbooloo mi ransoloo am na ñoo xam ne ñoom julli wuñu dañoo toog taal télé bi di seetaan waaye dañoo wàññi son bi ngir nit ñi mën a julli normal Ibou ànd ak ñoom julli ba sëlmal waaye nag Ibou avec grande surprise bi muy julli la gis kenn ci kaso bi fa nga xam ne fa la nekk te ñi nga xam ne ñoo ne ca sàppee ca kanam di julli nga xam ne ñu xejj lañ ca biir néeg ba ci biir chambre ba ñu fa am doole lañ muy kenn koo xam ne dafa xamante woon ak moom ca seen dëkk mu nekkoon activiste bu siiw ñu jàppoon ko lu jege 2 at moom la gis ci biir chambre ba mu julli. Ibou bu mu ko gisee sax dafa tiit ndax fàtte woon na kooku xelam génnoon na ci moom ne moom itam jàppoon nañ ko moo ngi kaso ci noonu nag bi Ibou sëlmalee dugul dafa toog di ko xool kooku mu ngi ci kanam di julli ba sëlmal moom itam di wérde di ñaan bi muy wérde di ñaan ba mu yàgg ba ñëpp jug benn par benn Ibou daal di jaar ci turam daal dina diw kooku gestu bi mu gestoo ba gis muy Ibou rek dafa tiit daal di ree ndeysaan ñëw rek lëng ko daal di ko waaw Ibou yow lan moo la indi fii looy def fii Ibou daal di ko expliqué ndeysaan mu lëng ko daal di jooy ne ko muñal du dara lii yëpp yi fi góor yàlla rek gis nga man mii gënu ma nekk responsable ëppale woo ma dara te tey gis nga fii daanaka def naa fi 2 at bay bëgg a dugg sama 3e at waaw kon nag dalal ak jàmm. Ibou nag koo dimbale daal di koy nuyoole ak ki nga xam ne mooy chefu chambre bi nuyoole ko ak ñi nga xam ne ñooy xejj yi ne ci biir chambre bi am fa doole présenté leen ko ci anam boo xam ne day tax ñoom ñu fonk ko respecté ko noonu nag ñu wax ko règlement bi nga xam ne moo am ci biir chambre bi ndax foofu buñ la fa xasee dugal jeex na. garde yi ci biti la ñuy nekk waaye biir chambre bi moom ñoom ñoo fa nekk ñoom neen di ay góor ñoo koy gérer seen bopp ñu expliqué la Ibou naka la chambre bi di doxee ak naka la nit ñi di toogee ak nan la ñuy dundee loolu nag dimbali na ko ci ki nga xam ne mooy mbokkam moom moo fa gis muy mbokk activiste bi nga xam ne ñoo bokk dëkk ñoom ñaar kooku war na ko mbir yu bari dalal ko noonu itam mu daal di koy wax ne ko montre bi nga takk quelques bagages yi nga indaale nii andi ma dencal la ko moo gën a wóor ndax mën nañ koo jël. noonu nag Ibou daal di waxtaan ak moom mu laaj ko ban bis lañ lay àtte mu ne ko bis sàngam mu ne ko yow sa cas méttiwul buñ la àttee rek yàlla mën na def ñu bàyyi la noonu Ibou daal di rafet njort ne ko waa baax na yow itam yàlla na suñu borom dogal ñu bàyyi la. Ibou fasaa sa fàtte na problème fàtte na jaaxleem ak métitam ndax lam fekk ci biir benn mbokkam ba mu fa fekk ak itam ñi nga xam ne ñooy ñëm fa fekk ci ay xale ak ay mag yi jëm ay paa melokaan bi yéeme jéggi dayoo. tax na moom xalaatutul dara ci boppam. ndeysaan mu nekkoon lu yéeme. ci noonu nag ndeysaan bi nga xamee ni Ibou ñëw na fa nga xam ne mooy ca prison ba dal fa nga xam ne mooy chambre 14 maanaam fukkeelu chambre ak ñeent moo ngi dégg bruit yi ak coow yi ci yeneen bërëb yi nga xam ne ñoo dend ndax ay cour la cour bu nekk am na chambre yu fa nekk. moom nag diggante 14 15 ak yenn chambre yi fa la ci cour boobu la nekk nga xam ne étape par étape la cour bu nekk am na ay numéro chambre yu fa nekk ci noonu nag muy dégg ñenn ñi di jàng xeetu jàng yu bari ci ay xeetu tarixa yu wuute am ci ñoo xam ne sax day di dégg ñuy jàng yeneen xeetu jàng ba ci mbir yu bari yoo xam ne ay yëngu-yëngu la ci wàllu diina daf koy dégg ci biir prison bi. mu xam itam ne ndeysaan ñu bari ñoo xam ne nekk nañ fi am na ñoo xam ne nattu ak fitna ak coono yi ñu dund yar na leen te jàngal na leen àdduna ba tax na gën nañu fonk seen culture gën a fonk seen diina ñoom daal xanaa kaso bi moo leen jaaxal waaye bu ñu xasee génn dinañu gën a teg ci yoon wi nga xam ne mooy yoon bi gën ndeysaan am na ñu bari ñoo xam ne kaso bi corrigé na leen teg na leen ci yoon waaye itam naka noonu itam noonu la amee ñoo xam ne ñoom dañ faa gën a yàqoo
ndax situation yi bokkul te itam tolluwaay yemul. noonu nag bi nga xamee ne Ibou nekk na fa ñu présenté ko chef chambre bi mbokkam boobu nga xam ne mooy activiste bi moom la fa nekkal kooku daal di jël ay quelques bagages am dencal ko comme ni ñu leen ko waxee woon ci épisode bi passé. noonu nag moom Ibou mu daal di wéeru ci miir bi mu teg ko ci bërëb ne ko gis nga fii fu nit toog sax amoo ko waaye man fii mooy sama place dinaa fi xaj-xajal ak yow ndax wax dëgg yàlla ñoo bokk dëkk ñoo bokk lépp kon dinaa la xaj-xajal fii. noonu nag mbokk ay activisme boobu yaatal ko lool ndeysaan nga xam ne fa saasa rek la ko commencé présenter nit ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci chambre bi. noonu itam nit ñi jox ko wàccuwaay bu baax Ibou gis yaatu ak mbaax ak ubbeeku ak social ak jikko yu rafet yi nga xam ne gis na ko ci détenu yi nekk ci biir prison bi. ndekete daal day mel ni mbon ak soxor ci biti la am waaye ci biir baax ak yaatuwante képp moo fa am ndeysaan. mu gis nit ñi baax lool ubbeeku lool yaatu lool même ñi nga xam ne ñoom la bokkal tariixa ak ñi nga xam ne bokkul ñoom tariixa ñëpp ñoo yem. mu gis waxtu julli bu jot ñëpp dañuy jug taxaw ñi nga xam ne dañuy julli ñoom ñu laal seen sijaada may leen ñu laal ay basang laal sijaada daal di julli. am nañ imaam am nañ noddukat buy noddu comme ni ñu leen ko waxee woon ci épisode bi passé. noonu nag Ibou daal di dal foofu waaye nag jaaxle woon na lool ndax tàngoor wi. néeg bi dafa xat lool bari nit kenn tanul kenn ku nekk yaa ngi ci sa bopp. mu gis nag ay nit ñu bari ñoo xam ne ñoom lu ëpp ca ñoom dañoo taxaw ñenn ñi dañoo toog nga xam ne ñoom tëdd sax mënuñu ko. loolu nag jaaxal Ibou lool mu am ci ñoom yërmande lool mel ni ñoom ab groupe la boo xam ne dañu leen a ber nga xam ne lu ëpp ci ñoom yaramu neen la ñuy def ñaq tooy xet gu naqari nekkin bu jéggi dayoo. Ibou jaaxle gis ñenn ñi nekk à l'aise waaye ñeneen ñi nekk ñu à l'aise noonu la laajee ki nga xam ne mooy mbokk activisme bi ne ko waaw lii nii lu ànd la ko waral ñii moom lan lañ def dañoo feebar wala dafa am lu nekk ci ñoom ba tax ñu ber leen nii ñu nekk mbooloo moo xam ne daanaka mat nañ juróom fukki nit taxaw ne ñenn ñi sax amuñu fuñ taxaw dañoo toog ñenn ñi mënuñoo toog dañoo taxaw ana la waral loolu. noonu mbokk activisme bi daal di ree ne ko fii mooy kaso lii mooy prison ne ko ñee nga gis ñu taxaw ne ñoom ak yow ñoo yem benn àtte yow wax nañ la ban jour lañ la war a àtte nga xam ndax dañ lay tëj wala dañ lay baal wala sax ñaata lañ lay tëj kon yow xam nga ci sa bopp dara. mu ne ko yéen la ñuy wax flagrant délit maanaam koo xam ne xam na ci boppam dara te itam lëtt nañ ko wala firi nañ ko nga xam ne kooku mën na fee bañ a yàgg waaye ñun ñi nga gis ñu nekk à l'aise bu ñu mës a ñee ñun ñooy correctionnel koo xam ne xamul ëllëgam xamul tayam maanaam moom dafa nekk ci enquête ñu téye ko nga xam ne mën na fi nekk juróomi at duñ ko sax duñ ko woo xamul ci boppam dara ñooñu nag faaw ñu yaatal leen ndax bu ñu leen yaatalul dana métti lool ko xamul ci boppam dara koo xam ne xamul ndax dina génn wala du génn ndax dinañ ko àtte wala duñ ko àtte ak ñaata temps la fi war a def kooku moom wax dëgg yàlla ca dëgg-dëgg dañ ko war a yaatal loolu moo tax ñun ñu yaatu fi waaye ñee ngay seet ñoom ñooñu ëpp jàmm fuuf ndax bis bu set dinañ leen woo ñu génn ku nekk xam nga bis biñ la war a àtte ak itam say mbir xam nga ci dara ñun nag sunu avocat yi dañuy daw ba sonn waaye xamuñ ci sunu mbir dara ndax juge yi duñu woo te ci enquête la ñu nekk. noonu nag Ibou xelam daal di dal xolam daal di féex noonu nag mu ne ko mbokk activisme bi waaw man téemaa dem kon fee ñee nekk ma nekk fa ndax ma dund métti du ñuy dund mbokk activisme ni ko déedéet ëpp naa def yow xamoo lii xamoo kaso ku la xool xam ne nitu jàmm nga doo nitu fitna lii métti na ci yow loolu te ñeewante naa la lool man li may dund coono fàtt naa sama bopp ndax yow ndax yërmande gu ma am kon yow li ma lay ñaan mooy nekkal ci sama wet rek ma di la protéger bu tëdd jotee nag faaw nga dem fi gars yi tëdd nga tëdd fa mënta ñàkk ndax ñun ñi dañu am place te ku ci nekk soo buuxaatloo wala nga joxe place sa place kenn rek da nga koy ñàkk te ñun ay correctionnel leen dañ fi yàgg kon su nit ñi fii nga xam ne fa la flagrant délit yi di tëdd maanaam ci paquetage bi da ngay dem nga ànd ak ñoom ñu paqueté la ngeen raa nga tëdd foofu tëdd bi yàggul guddi yàggul yëfu góor yàlla la rek su ko defee guddi gi daal dinay jeex nga xam ne da ngay tëdd bu la neexee nga tëddaat am na ñoo xam ne sax ñoom duñ tëddaat dañuy julli ba noppi wóoyal seen ay wirda ci seen ñaan ba asamaan set waaye daal na nga xam ne bu fay fajar xasee jot rek tëdd bi dana changer incha allah ndax ñu bari ñu tëddoon dañuy jug toog ñeneen ñi dañuy julli am na ñoo xam ne ñoom duñ julli dañuy continuer waat seen nelaw ndax ku nekk ak fa nga yaroo ak nañ la yaree ak la nga xam ne moo nekk ci yow ci diina ak ci ngëm-ngëm ak ci tolluwaay noonu nag mu ne waa baax na
ndeysaan noonu xaritam bi maanaam mbokku activisme bi gis na jéego yi muy dox ngir mën a yaatu ci bërëb bi ndeysaan day déplacé wu di dem ci bërëb par bërëb di maslaa ak nit ñi gën a saafonte ak ñoom ndax yàgg na fa te itam foofu maslaa rek moo la ciy génne mu gis ni muy doxee ndeysaan di dem ci chef de chambre bi di tooñante ak moom di kaf ak moom di dabu lu bari ci ay bànneexam ngir rek mën a gën a nekk ci jàmm ndax chef de chambre bi day nekk ku am baat ci biir prison bi te chef de chambre bi moom dafa nekk ak rakam ak lenn ci ay jegeñaaleem nga xam ne ñoom ñoo toog ca VIP ba foofu moo am benn machine bu ñuy tàngalee ndox nga xam ne foofu café du fa dugg maanaam pour nga am naan lu tàng faaw ñoom ñooy tàngal ndox jox la nga def ci Nescafé mën a naan ñoom itam ñoo am possibilité mën a segg café privilège yu bëree bëri ñoom lañ ko jox lu bëri luy ñëw ci xéewal itam ci ñoom lay jaar ñoom ñooy am ba noppi nit ñi door a am lu ko may nag da ngay bind bon maanaam bon mooy këyit la boo xam ne dafay nekk ci biir ñu koy bind lépp loo soxla da nga ko fay bind loo xam ne lu fa mën a dugg la lu ci mel ni meew café corned-beef ak xeetu mbiskit yi ba ci xeetu yu bari yoo xam ne dafay am ba ci sax yi ñuy tuuxee maanaam mooy cigarette yooyu yëpp day am ci biir te loolu dafay nekk loo xam ne yow mi koy soxla te mënta ñàkk yow lañ koy wutal te yaa koy bind bon maanaam xaalis boo xam ne yaa ko am sa mbokk dugal la ko ci fi nga xam ne mooy compte foo xam ne numéro la boo xam ne ku ne dafa am compte soo amee compte dañ lay bindal ne la am nga fa nangam loo soxla rek da nga koy bind bon ba mu jeex ndeysaan nga gis koo xam ne lu mu soxla da koy am ndax mbokkam yi dañ koy dugalal xaalis gis koo xam ne ndeysaan day tumuranke lool dañ koy jàppale ndax ñëpp yemuñu loolu yëpp day feeñ ci biir ci noonu nag lañ fa nekkee nekkit bi nekk bu jéggi dayoo ci Ibu guddeem gu njëkk foofu triste na lool waaye jàngale bari la ci jëlee da ubbi bëtam rek di xool di gis mbir yëpp di xool lépp di xool xeeti nit yi bokkul nag fa gis ay naar yu xees pëcc ay tubaab ay wolof xeet bu ne ngay gis ndeysaan loolu mooy kaso dafay misaal yow mal xiyaam wallaay ndax loo liggéey ci àdduna maanaam loo fi amul ci tono du la fekk foofu te loolu mooy li nga xam ne moo am biir prison ndax la nga am ci biti ci sa wërsëg moo lay dimbale ndax ci biir cour bi am na fa ay chambre yoo xam ne chambre yu naw la maanaam lu mat juróomi nit wala juróom benn nit wala sax fukki nit rek ñoo fay nekk nga xam ne néeg yu ndaw la waaye day am toilette yu baax ndox mi day doy lekk gu baax moo fay ñëw ndax ña fa nekk ay boroomi doole lañ wala ay kilifa lañ ndeysaan wuute gi ci àdduna ak ñàkk tolloo gi ci nekk waaye ak ci alal ak doole ak am dafay feeñ sax ci biir kaso ci sunu borom daal mooy yéeme noonu nag la Ibu nekkee foofu nekk ci biir ndeysaan ubbi kanamam gi di maslaa ñëpp am lante ñëpp jàmm waaye nag nit ñi respecté woon nañ ko lool moom Ibu jox ko cër ndax nit jikkoom daf koy topp ba ci biir bàmmeelam te itam jikkoom day feeñ ci melokaanam te Ibu liñ leen waxoon rek jikko ju baax ak xol bu rafet ak yaatu moo ne ci moom sonn ci ay waajuram ba muy dem baayam nee na ko woon na nga xam ne foo nekk doo sonn ndax sa yaay liggéeyal na ma kon na la wóor ne doo sonn ci dara loolu feeñ na ci nekk Ibu ci biir prison Ibu nekk na fa fàtte na boppam ndeysaan ndax nit ñi may gis moom léegi taratul sax ay problème nit ñi lay xool foofu nag mel ni ñëpp ay xaritam lañ maanaam yàlla ubbi xolu ñëpp dugal ko fa fitna ak coono prison Ibu yëgu ko wallaahi mu nekk mbir mu yéeme mu nekk fa noonu ginnaaw boo xam ne julli nañ timis julli nañ gee ci guddeem gu njëkk foofa bi reer bi jotee ñu andi li nga xam ne mooy reer bi ñaari booli mu nekk xeetu mbaxal boo xam ne dañ leen koy andil ni ñu lekk ko Ibu nag première fois bi amul woon jafe-jafe ndax sentirul mbaxal mi waaye sentir na ne togg gi des na noonu xaritam bi mooy mbokk activiste bi nga xam ne ñu bokk dëkk nga xam ne mooy njaati géem ci biir chambre bi daal lu koy xamal ne ko lii mooy la ñuy wax jagan mooy añ bi ak reer bi ndekki bi itam mburu la boo xam ne ration la boo xam ne gouvernement bi ñoo ñu koy jox bu ànd ak café wala dute day sedd guy nag café gi ak dute bi lay dem ci mburu mi yaa ko cay def ndax fii am na ñuy defar omelette te omelette bi du doon xaalis lañ koy fayee ndax foofu xaalis du fa dugg waaye lu ci mel ni meew wala cigarette ngay joxe pekkatu cigarette wala ñaari meew ñu defaral la omelette nga xam ne beneen monnaie la ñuy utiliser ci biir kaso bi day mel ni beneen monde la loolu it am na fa Ibu itam ñu xamal ko ne ko nag
mbokkam moom xamal ko ne ko waaye amul benn jafe-jafe dinaa la topp tool ci li may lekk nga lekk ci incha allah reer bi boo mënee nga mos ci rek te bañ cee lekk lu bari ndax tax koo demee noonu ndax lekk gi dafa xaw a sant Jóob noonu Ibu daal di ree ne ko baax na Ibu ci yaram ndeysaan biñ séddalee bool yi ñoom ñaar ñu daal di bokk bool lekk waaye xaritam boobu fi muy toog dafa bokk ki nga xam ne mooy imaam bay jiite ak noddukat bi ñi nga xam ne ñoom it ñu am cër lañ ñu jox cër lañ maanaam nit ñi gën a féetewoo wàllu diina fa la ñuy toog foofu la xaritam bi toog foofu it la Ibu di toog nga xam ne dañ ko féetale sax ci nitu diine yi fa ñuy nekk loolu nag nekk na nekkin Ibu foofu ca prison ba ñooñu nag seen boolu añ bi nga xam ne moom leen seen famille indil su dee ñetti bool wala ñeenti bool ku ne ci ñoom dañ koy bokk ñoom ñëpp bu ñu xewloo ci bool yi ba mu jeex ñu ubbi beneen bi xewlu nga xam ne ceeb yu baax yi ngeen toggal te mu jógee seen kër ñu koy añee daanaka moom la ñuy reeree day nekk lu neex ci ñoom ndax moo gën fuuf togg bi ñu leen di toggal ñu koy lekk ñu koy wax jagaa bi ndax jagaa bi moom la yàlla xam doy na togg ñàkk pexe la rek lekk ñàkk pexe la ndeysaan noonu la Ibu ànd ak ñooñu bokk ak ñoom xewlu ñu yaatal ko ci lépp ndox mi ñooy bokk di naan ndax foofu naan dafaa jafe ndax chambre boobu dafa xatoon lool toilette bi itam dañ koy awloo soo bëggee dugg da ngay xaar ki fa nekk su génnee nga dugg ndox mi ngay sangoo ak bi ngay jàppoo yëpp dañ koy limité maanaam ñaari kaasu ndox ngay utiliser mu nekk chambre boo xam ne daal chambre bu tar la waaye la muy tar teewul ña fa nekk yaatal nañ ko lool yaatu gu rëy goo xam ne Ibu yaatu na ko ci biir chambre ba noonu nag la Ibu reeree ba noppi xaritam boobu daal di defar couscous ak ndox mu tàng mi nga xam ne chef de chambre bi ak ña muy toogal ñoo koy tàngal ñu sotti ci ndox ba mu sekki loolu la ñuy wax sekki moom lañ koy woowee ci biir prison bi sekki boobu ci la jëfandiku boo xam ne ànd na ak meew xaritam boobu defar ko ñu bokk lekk ñoom ñaar ndeysaan ndeke mbokk daal mooy lépp kon de dëkkandoo lu mat a bàyyi xel la koo xam ne bu ngeen dajee ci foo xam ne gisoo fa kenn moom nga fay gis dalay mbokkoo kon mbokk lu foor la rawatina dëkkandoor képp koo xam ne yàlla boole neen ngeen bokk koñ wala ngeen bokk dëkk wala sax ngeen bokk dëkk ci réew mi muy sénégalais ngay sénégalais rek jàppal ne am na mbokk gu dox seen diggante ndax ba demoon ci beneen pays fekk fa xeet yu bari boo fekkee ab sénégalais yow lay def xarit yow lay def mbokk kon loolu misaal la ci doomu aadama yi ni ñu war a fonkante da nga gis ñaar ñu bokk même kër seeni xol duñu xajoo di boddi wante mbañeel di dox seen diggante moo ne bu ñu génnoon ba ca fu sore gisuñu fa kenn ñoom ñaar ñooy mën a ànd kon rek waaye nañu ubbi xol yi bëggante noonu nag loolu leçon la bu rëy boo xam ne Ibu jàngee na ko fa ca prison ba ndax mbokkam moomu ubbi na xolam dugal ko ci yàlla baax na sax ba ñoom ñaar jàmm ak rafetoo rek lañ mës a seq ba ñuy nekk ci dëkk ba maanaam du rafet rek moo mës a dox seen diggante nga xam ne kenn du ci fàttaliku lu ñaaw ci moromam ndax seeni relation demeewul woon noonu ndax bokk ñu woon jëmiwaay ndax Ibu ma nga woon Ndakaaru di liggéey moom itam mu nekkoon Ndakaaru nekk activiste bu siiw seen dëkk waaye foofu ñu toogee noonu ba guddi gi di xar noonu ñu daal di jékki-jékki rek dégg ab tàcc bu fort bi mu tàccoo rek Ibu daal di gis chambre ba la fa nekk ci nit mat na daanaka ñaar téeméeri nit yu manqué tuuti ñaar téeméeri nit di coow di waxtaan di kaf di rek ku nekk fa nga nekk yaa ngay waxtaan waaye bi nga xamee ne tàccu nañ rek ñëpp ne salaw noonu mu daal di gis chef de chambre bi jug taxaw daal di wax ne ay ca waxtu yu jot na kon nañu waajal ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel wala ñi nga xam ne ñooy jàng sàngam ñu jàng bu ñu jàngee ba noppi nag heure sàngam ñu daal di laltaay ngir ñu mën a tëdd ba suba ak jàmm bi mu waxee loolu daal di toog bi mu toogee nag ñëpp daal di noppi noonu ñi nga xam ne ñoo war a jàng yooyu daal di waaj ñoom itam ñu dalal leen ci digg bi ñu toog commencé di jàng noonu nag la ko njaatigéem gi daal di expliqué ne ko nag lii mooy règlement bi chef de chambre bi saa boo xam ne jug na ba tàccu rek bu tàccoo rek lu mu fekk nit doon ko def na ko bàyyi lu mu fekkoon nit di ko wax itam na ko bàyyi ndax loolu mooy règlement intérieur chambre bi chambre boo gis rek am na règlement chef de chambre bu xasee ba tàccu rek maanaam silence la ñuy def kenn dootul wax ndeysaan loolu di màndargal yar ak teggin gu sax dàkk gu sañu ta bañ goo xam ne faw day am ndox sa diggante nit ak moroomam day kaso daal lim mën a jàngale bari na ku bëgg a xam nag lan moo nar a xew ci guddi gi ak nan lañuy tëddee ak itam Ibu naka la nar a assister guddi gi ba mu jeex fanaan fa première guddeem ci noonu nag ndeysaan ci biir prison bi Ibu moo ngi toog moom kenn di xalaat yu bari
ci jotaay bi nga xam ne nit ñëpp a ngi toog kenn waxul ñu fay télé bi nit ñëpp di teewlu ñi nga xam ne ay jàngkat lañ di kuréel ci biir bi nga xam ne nag kuréel nañ ñi nga xam ne mooy chef de chambre bi ak ñi nga xam ne ñoom lay toogal maanaam ay protocole am ñi nga xam ne ñooy ay nitam nga xam ne ñoom boo leen xoolee ndeysaan ay mbër lañ lépp ci ñoom ay mbër lañ ay nitu yaram lañ yoo xam ne dañuy bëre nekk ay mbër nga xam ne kenn ñemewu leen ci wàllu kattan waaye teewul ay nit ñu responsable lañ ndeysaan kaso bi yar na leen yàgg gi ñu fa yàgg itam def na jeexital bu bari ci ñoom ba tax na jox nañ respect ak worma ñi nga xam ne ñooy nit ñi ku nekk li nga xam ne mooy sa diine ak sa gëm-gëm dañ la ko bàyyee ba mat sëkk kaso dafay yar nit ci domaine yu bëree bari ci noonu nag bi nga xamee ne kuréel nañ ba noppi ba kuréel gi jeex bañ ñaan ba def li ñuy def lépp ba pare noonu nag la chef de chambre bi daal di tàccu jug ne ayca nañu waaj noonu nag la ñëpp daal di jug imaam beeg ñëpp kenn toogatul bi nga xamee ne nit ñi jug nañ ñu daal di yëkkati bagage yi daal di koy wéer bagage yëpp lal li mat laa yeeg basang yi yëpp teg ko benn côté am ñenn ñoo xam ne ñoo féetoo wàllu bale bi daal di bale karo yi ba mu set nettoyé lépp ba mu set ñu tàmbali nag di lal bi ñu lalee ba pare nag ñi nga xam ne ñoom ay correctionnel lañ maanaam am nañ fa place comme ni ñu leen ko waxee woon ci épisode bi passé nga xam ne ñoom dañuy tëdd bu jekk mën nañ tëdd wetu mën nañ jaaxaat mais nag taxul ñoom espace bu yaatu ndax lal su ndaw lay doon soo xam ne ñaar ñoo koy bokk wuuteeg lool ñi nga xam ne ñoom dañ leen di pekate ay pekataas lañ ci noonu nag lañ jógee ñoom ñëpp ñi nga xam ne ay pekataas lañ ñoom ñu daal di leen tëral biñ leen tëralee ñaar par ñaar maanaam ku tëdd dañ lay wetal dañ lay booru maanaam wetal la comme ni ñuy dugalee nit ci bàmmeel wetal ko ndeysaan fi nga xam ne moo tollook sa tànk yi dañuy jël keneen teg ko fa bopp bu nekk day jiwatloo ak tànk maanaam tànk ak bopp la ñuy boole sëslante leen ci tëdd boo xam ne ay góor yàlla yu tàncaloo ci façon tëddin woowu ndax xat boo xam ne nit bi xat na ko muy loo xam ne lu yéeme la loo xam ne itam mënoon nañ ci wut saafara ci suñ njiiti réew yi ndax réew mi toll na foofu ak yelleefu doomu aadama toll na foo xam ne donte ne yaa ngi biir kaso war nga mën a tëdd bu jekk ndax loolu ñu koy jàmbat bari na lool daanaka ku fa jógee rek di nga ko jàmbat noonu nag la ko Ibou dundee moom mi nga xam ne c'est la première fois mu dugg prison bi nga xamee ne nag tëdd nañ façon tëdd boobu moom it ñu daal di koy pakete Ibou yëfi métti woon na ci moom lool ñi mu dendal itam di ko sës bu métti nga xam ne kenn talu kenn ku nekk yaa ngi xool nooy jaayee doole sa morom ba mën a tëdd bu jekk ndax ku nekk sa bopp ngay sauver ndax tëddaay bi métti na lool waaye Ibou li tëddaay bi métti am na lu ko gën a jaaxal li ko gën a jaaxal mooy dafa gis ñeneen ñoo xam ne ay pekataas lañ waaye ñoom dañuy toog maanaam dañuy toog ubbi seen tànk keneen toog sësoog yow nga xam ne ñoom moom duñ tëdd dañuy toog ñooñu ñoo gën a métti le fuuf loolu nag jaaxal Ibou ki mu dendal mu daal di koy laaj ñu ko waaw ñuy toog ni xanaa ñoom amuñu fuñ tëdd ñu ne ko yow santal yàlla yow tey nga fi ñëw ba noppi nga mën a am place bii maanaam ñu lay wetal di la sëslante ci pekataas bi ñee toog nee day am na ñoo xam ne ñoo la fi jiitu te gis na ñoom ñooñu nga xam ne ñooy kumba amul ndey maanaam ñoo xam ne amuñu benn xeet yi ci biir kaso gi xamuñu fa kenn tey tekki wuñ fa dara amuñu fa benn dayoo amuñu fa mbokk ni xarit ni dara amuñu benn relation ak chef de chambre bi te itam ay flagrant délit lañ maanaam duñ ay correctionnel moo tax nag dañuy sonn lool ci noonu nag ndeysaan Ibou yërëm leen lool ci seen toogaay bu métti boobu noonu nag la ñu toogee bi ñu toogee guddi gi continuer ñi nga xam ne nag ñoom ay correctionnel lañ ñoom am na ñoo xam ne tëdduñu dañuy toog ñu taal télé bi di seetaan ñii di waxtaan ñii di ataaya ñii di tux xeetu cigarette gi ak saxaar si foo toll mu lay xeeñ nga xam ne foo nooyee sax doo ko am ak tàngoor bi donte ne taal nañ ventilo yi waaye cigarette ji da ngay sëqat rek saxaar si nekk saxaar su tara ndeysaan mu nekk lu métti Ibou nag léeg-léeg mu jooy waaye nag dafay sant yàlla comme coono bi moom moo ko dund su ko soxnaam wala ay doomam wala ay waajuram dundoon lay gën a métti ci moom loolu rek lay xalaat day xalaat ne comme waa këram ak njabootam ñoom ña nga tëdd ci kaw lal ne ci jàmm alhamdulilah moom comme góor la li ci des dina ko mën a meñce dina ko mën a muñ def ko yëfu góor yàlla noonu la Ibou tëddee mu nekk guddi gu yàgg goo xam ne mënul nelaw nekk guddi gu tar gu bari métit ak naqar ak fitna waaye mu muñ ko nànk-nànk di góorgóorlu nekk ci rek
léeg-léeg mu xool télé bi léeg-léeg mu bëgg a jug bëgg a wëlbatiku kim dendal ne ko yaa ngi may gaañ fii mënoo wëlbatiku nii rek nga mën a tëddee noonu ndeysaan Ibou nekk ci ba far nelaw. bi mu nelawee xamatul ci boppam dara xamatul tamit ci mbir yi xew dara moom nelaw na rek jeex na comme ni mu ko dundee woon ba mu njëkkee nekk ca police centrale ba giri ba mu fa njëkkee fanaan nga xam ne xamul ci boppam dara foofu nag bu nga xasee nelaw da ngay gis ne nit ñi nañ tëddee day changé ndax kuy nelaw bokkul ak koo xam ne nelawul mën nañ leen pekete waaye bu ñu xasee nelaw da ngay gis koo xam ne day jël tànkam teg ko ci bopp moromam mu nekk lu métti nga xam ne métti bi des fois métti bi sax da lay yee maanaam da ngay yëg métti ba mu yàgg nga daal di yeewu gis ne dañ la doon tànc wala dañ laa teg tànk wala dañ laa teg loo xam ne attanoo ko nga defaruwaat puus kooku nga xam ne lu ëpp dañuy xuloo am na ñoom dañuy tëdd ba guddi ñu jug di xuloo di werante nga xam ne léeg-léeg chef de chambre bi ci boppam moo ciy jàpp ndax chef de chambre bi lu ëpp moom lu nelaw dafay toog di waxtaan di ataaya nekk à l'aise bu demee ba fajar gi xar bu noppee moom mooy continuer di nelaw ak gàngam bi nga xam ne ñoom lay toogal ndax moom chef de chambre bi dafay nekk koo xam ne day surveiller nit ñi du mën a nelaw. am na ñoo xam ne dañuy tàncante ba duñ ko mën a mun dañuy bëgg a jug di xeex wala di xuloo waaye foofu xuloo fa wala xeex fa soo amul sens dëgg-dëgg di nga am jafe-jafe ndax mooy fitna gi gën a rëy foofu loo fa mën a def mën naa bañ a garaaw waaye bis boo fa xuloowee wala nga xeex fa da ngay am jafe-jafe maanaam dañ lay génne suñ la génnee mën nañ lay ba sax cellule beneen xeetu kaso la goo xam ne ci biir kaso la nekk néeg bu xat la boo xam ne boo fa duggee doo toog doo taxaw doo sëgg doo def dara xet gu naqari tàngoor wu tar doo gis dara te foofu mën nga faa nekk benn ba ñaari fan sa lekk ak sa naan fa la lay fekk fa ngay demee woon ak fa ngay defee lépp loolu nag di benn punir sanction bu métti boo xam ne ku nekk ci prison bi di xeex wala ngay xuloo wala nga def fa dégâts boo xam ne ñoom bëgguñu ko mën na laa indil jafe-jafe boo moytuwul mën ngaa dem ci bërëb boobu ci noonu nag la Ibou tëddee guddi gu tar ba mu yàgg mu jékki-jékki dégg ñu daal di tàccu daal di wax rappel mu dégg ñëpp naan rappel nit ñi daal di jug muy waxtu woo xam ne bi mu xoolee télé bi ci heure bi gis na ne daanaka ay 5 heures yooyu ñoo jot maanaam salaatooguñu sax nodduguñu sax noddu gu mujj waaye daanaka julli fajar itam soreetul noonu la ñëpp daal di jugee kenn du sëlmu kenn du jaar fenn kenn du def lenn noonu ñu jugee noonu la ñu ubbee buntu giri bi maanaam buntu prison bi nit ñi di génn noonu mu gis yeneen sàmbur yi ñëpp di génn ku ne di daw di gaaw di booxante di génn Ibou nag bu mu jugee moom itam xamul lan la war a def gars yi ne ko jugal am ku mu dendal kooku ne ko jugal dañuy def rappel dañuy génn noonu Ibou daal di ñëw jël dàllam mais mu dugaloon ci roon laltu gi nga xam ne mooy laltu chef de chambre bi ndax foofu ñu bari fa lañuy denc seen dàll mu jël dàll bi daal di koy sol génn ndax ci biti day xaw a tilim day xaw a salte bi mu génnee mu gis ki nga xam ne mooy njaatigéem bi mbokk activiste bi nga xam ne ñoo bokk dëkk kooku ñëw ci moom daal di koy nuyu ne ko maa nelaw nga bu baax mu daal di ree na ko wax nelaw naa bu baax mu ne ko xam naa nelawu góor yàlla lay doon rek waaye muñal rek day jeex comme li ma la waxoon rek yëfu góor yàlla la lii jaar la rek ku ci jaar ba jàll yàlla mën na laa dimbale noonu daal di koy defal ci la ne ko nag lii mooy rappel dañuy rappel maanaam garde yi ñooy génn nit ñi nekk ci biir prison bi ngir xool ba xam kenn manqué wu ku nekk dañ jaar sa tur suñu jaaree sa tur rek dañuy wax présent mooy man maa ngi nii maanaam teew naa maa ngi nii ci noonu nag mu ne ko soo xamee ne nag bis bi nga war a demee tribunal moom buñ jaaree ci sa tur bul wax présent kese da nga naan présent parquet koo xam ne da ngaa war a dem tribunal ci fajar gi maanaam mën ngaa bañ a duggaat da ngay sangu ba set teel a jug 4 heures nga jug toog nga xam ne bu ñuy yeewoo di génn cour yow da ngay génn ànd ak ñoom sol yére bu rafet ndax soo génnee doo duggaat da nga naan présent parquet nga xam ne yow bu nit ñi dugg yow da ngay toog ñoo bil la bunt yi ngir mën laa signer dugal la ci oto bi nga dem fa nga xam ne mooy ca tribunal ba loolu la ko njaatigéem bi expliqué mu daal di comprendre foofu Ibou gis ñuy rappel nit ñi waaye ci biir sàmbaram rek façon tur bu ne la fay dégg dafay dégg turu wolof turu làkkat turu xeet bu nekk ba ci turu nasaraan ak turu naar muy wane rek ne ñëpp xeet bu nekk rek mën na nekk ci biir prison bi ndeysaan muy lu yéeme lu mat 200 téeméeri nit ci benn néeg te kenn bokku ceeg moroomam fu mu dëkk wala fu mu jógee am na ñoo xam ne sax bokkuñu ay réew bokkuñu ay pays ndax des fois nit dina jógee beneen réew ñëw ci réew mi def fi dégâts wala mu am fi jafe-jafe ak yoon ñu tëj ko fekk beneen nationalité la loolu yëpp dafay faral di am
ci noonu nag bi ñuy woowee seen tur ku ñu woo rek nga ne présent noonu la ñu woowee tur yi ba àgg ci Ibou daal di ne présent noonu mu daal di xool ki nga xam ne mooy njaatigéem bi daal di mu ñëngal bopp bi ne ko noonu moo baax suñ la woowee rek waxal présent. bi nga xamee ne nag wax nañ présent ba ñëpp jeex garde yi daal di wàññeeku daal di dem foofu nag Ibou moo ngi tiit ndax garde yi dañoo ñàkk kersa lool ñàng lool te itam amuñu benn masla seen diggante ak détenu yi amuñu benn masla ak ñi nga xam ne ñooy prisonniers yi maanaam ñenn rek ñoo fa am kàddu ñoo fa xaw a am jàmm tuuti mooy ñi nga xam ne ay boroomi doole lañ seen loxo jot seen ginnaaw lool ñu am ay lijjanti ci fànn yu bari wala ñi nga xam ne ay chef de chambre lañ yàgg nañ fa lool am fa kàddu am fa baat ñu jox leen ay chambre ñu jiite ko wala sax ñi nga xam ne ay employés pénitentiaires lañ maanaam ñiy togg ak ñi nga xam ne ñooy nettoyer ak ñiy liggéey bërëb ba ndax bërëb ba bépp liggéey bu ñu fa def détenu yi ñoo koy def maanaam benn garde du fa liggéey ndax détenu yi ñoom la ñuy former ku nekk la nga man ñu jël la ci nga cay liggéey mooy beneen xeetu tàggatu bu am solo boo xam ne dañ koy def foofu ci biir bërëb ba. ci noonu nag lañ fa nekkee bi ñu fa nekkee noonu wayul seenu nekkeen ca biir prison ba bi nga xamee ne nag rappel nañ ba ñëpp jeex ki nga xam ne mooy Ibou daal di dugg bi mu duggee gis ñu bari dugg ci wanag gi di waaj ngir jàpp nekkoon lu jafe ndax chambre boobu di chambre 14 bu mu nekk ndox dafaa jafe woon maanaam pour nga jàpp benn kopp ndox wala ñaari kopp ndox lañ lay jox ndax dafa am koo xam ne mooy séddale ndox mi waaye Ibou moom am na chance bis bi mu njëkkee ñëw rek kii séddale ndox mi te koo xool rek jox ko cër lool maanaam jox ko ñaari kaasu ndox mu ciy jàpp toujours bu Ibou ñëwee ñaari kaasu ndox la koy jox noonu la Ibou jëlee ñaari kaasu ndox yi daal di ci sël mu jàpp ci ñëw daal di julli nag lu jafe la ndax ñi nga xam ne ñooy correctionnels yi ñoom rek ñooy am place pour abal la nga julli ndax tëddaayu paquetage bi day xat foofu amoo foo mën a taxaw ngir julli noonu day ñëw ci ki nga xam ne mooy njaatigéem bi ci place am mu abal ko mu puusu xajal ko mu daal di julli fajar comme moom ni mu jullee moom itam buñ jullee ba noppi daal di ñaan def li muy def daal di delluwaat tëdd nga xam ne boo tëddee tuuti rek bu asamaan si setee ñu bari dañ di jóg buñ jugee ñu daal di balewaat néegi defaraat lalaat lali ngir nit ñu toog ndax dañ koo laloon ngir nit ñu tëdd kon dañ koy lalaat ngir nit ñu mën a toog muy toogaay bu yàgg boo xam ne 24 heures sur 24 la ci waaye nag bis bu nekk ak heure bi ñuy génn cours ndax génn cours dafay am heure yoo xam ne waa chambre bi 10 heures ba 11 heures la ñuy génn maanaam 10 heures ba midi boobu waaye ci ëllëg sa dañuy génn côté 17 heures ba ay côté 18 heures yooyu maanaam ay 15 heures 16 heures 17 heures ba 18 heures maanaam bis bu set rek benn nañ génn ñetti waxtu jàpp ñeenti waxtu ci cours chambre yi duñ fekkante maanaam tey chambre bi bu ñu génnee bu ëllëgee chambre ba ca des ak beneen ba ñooy génn noonu lañ koy seddalee bis bu set noonu nag la Ibou wéyalee nekkinam foofu ca prison ba ci chambre bi nga xam ne mooy chambre 14 mu nekk fa buñ génnee cours Ibou day doxantu di wër di xool di jàngat nit ñi gis ñi xamante nga xam ne ay mbokk lañ wala ñi nga xam ne ay wëllëre lañ toog di waxtaan mu mel ni daal beneen monde la ci lay doon gisee nag asamaan si dund li nga xam ne mooy air pur peex mi daal di ñëw mu nekk lu féex mu gis itam mbër yi ak ñenn ñi nga xam ne ay sportif lañ ak ñi nga xam ne sax duñ ay mbër duñu ay sportif waaye dañuy tàggat seen yaram ngir am wér gu yaram ci noonu nag mu gis ne saan bu ñu génnee cours ñi nga xam ne ñooy garde yi day am ñoo xam dañuy ñëw di rappel ay tur mooy ñi nga xam ne dañoo am wér gu yaram wér di yaram ngir war a dem infirmerie ñu xool leen dañuy ran maanaam chaque jour loo gis rek ay nombre lañ ciy jël duñ jël ñëpp su dee ñu war a dem infirmerie ngir faju dañuy bind ay quelques tours su dee itam ñi nga xam ne dañoo war a génn dem télécentre léegi ñu woo seen tur ndax ñoom télécentre mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a woo seen i mbokk ndax foofu kenn du la woo yow yaay woote bon ngay bind maanaam xaalis bi ñu lay dugalal ci ngay bind bon ngir dem télécentre man faa woote loolu yëpp dafay xew ci biir. ci noonu itam Ibou daal di xippi bëtam di xoole rek ndeysaan la fay nekk yëpp bis bu set rek dina ko jàngatee lu bees di xool nit ñi seen comportement di xool doxin yi waxin yi tàmbali itam di miinante ak nit ñi benn par benn ndax soo génnee cours ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon dugg fa bi ngay ñëw yéen lañ taxawalandoo dugal leen ci prison bi te bokkoo leen chambre waaye ngeen bokk benn cours su ngeen génnee cours da ngeen gisante ku xool sa borom xàmmee ko xam ne yéen a bokkoon nekk central ndeysaan ngeen di safwante di nuyoo di toñante nan ka mbaa yaa ngi ci jàmm mbaa chambre bi méttiwul rek ku ne naa alhamdulilah fii de tane na ndeysaan ñii masla
mu nekk beneen monde ngay seen garde yi ci kaw ñuy dox yor seeni arme nga xam ne fu am sécurité la foo xam ne sa xel du xalaat a génn wala di daw ngir dem fenn wala ngay rëcc ndax bërëb bi rek dafa nekk bërëb boo xam ne bërëb bu am sécurité la te itam gir yi ak porte yi rek macha allah soo ko xoolee da ngay xam ne fii caaxaan génnewu fi nit. noonu Ibou di dox ci cour bi di doxantu nit ñi di daw ñi di sport waaye moom mënagul a def sport ndax nekkagul en l'aise dafay door a ñëw mooy première fan maanaam premier jour bu mu fanaan foofu bu dem gu fa njëkk. noonu itam waxtu ndekki jotee ñu andi mburu yi nga xam ne mooy ration yi bi ni ñuy génnee cour ba duggaat ñu jox nit ñi ku nekk sa mburu am na ñoo xam ne itam dañuy dugg ngir jël seen mburu. café gi itam dafay nekk café des fois mu nekk meew des fois mu nekk dute waaye nag du tàng dafay sedd faaw rek chef de chambre bi moo lay tàngalal li nga xam ne mooy café gi wala ndox mi wala meew mi wala dute bi. am na itam koo xam ne moom dafa yor fourneem di defar omelette te itam omelette bi nekkul xaalis nga koy jox waaye ñaari sachet meew nga koy jox wala benn paquet cigarette ngir mu defal la sa mburu foofu Ibou itam ki nga xam ne mooy njaatigéem moom moo koy taxaw ko ci lépp daf koy dem jëndal corne boobu ci bitig bi nga xam ne mooy bitig bi ñuy jëndee foofu nga xam ne doo dem jëndi mais da ngay taxaw kenn ci waa chambre bi ci ñi nga xam ne ñooy gangu chef de chambre bi kooku mooy génn dem bitig ba bu demee ku nekk la nga bind mu jëndal la ko andi ko su noppee di rappel tur yi ku nekk la nga fa am mu boo ñëwee mu jox la ko noonu lañ koy jàppoo ndeysaan. salaamaaleykum yéen ñi seetaan kër gi di seen production man la Ibou ngir xam li des ci sama histoire maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di seen production. bul fàtte cloche de notification ndax dara du la rëcc ci histoire yu am solo yi ñu leen tàmm andil jamono bu nekk seen production islam ca kanam. ci noonu nag la Ibou wéyalee nekkinam foofa ca chambre 14 amul benn jafe-jafe boo xam ne bu métti la moo koy dund comme ni nga xam ne ña fa nekk noonu lañ koy dundee donte ne chambre bu métti la waaye Ibou ak ki nga xam ne moom mooy njaatigéem bi nga xam ne mooy mbokkam bi di activiste bi ma ngi fay dund jàmm. ndax kooku jàppale na ko ci lu bare ba manqué wu fa dara lépp lu Ibou war a soxla rek loo xam ne mënul ñàkk te ku fi ñëw gan doo ko xam moom xamal na ko ba tax na Ibou amul benn jafe-jafe comme ni leen ko waxee woon waxtu woo xam ne tëdd nañ guddi ba yeewu maanaam 4 heures wala 5 heures nga xam ne dañ leen yee appel bu ñu leen wooyee appel daal di rappel seen tur yi bañ jeex ku ñu woo nga ne présent su fekkee da ngay dem tribunal nga wax présent parquet. dafa am jour yoo xam ne ci la ñuy dem tribunal ak jour yu ñu farul dem ci noonu itam Ibou daal di décider wax ki nga xam ne moom mooy njaatigéem bi di activiste bi nga xam ne ñoo bokkoon dëkk te it mooy njaatigéem moo ko dalal ci prison bi ci chambre 14 mu wax ko ne ko man de dama bëggoon woote télécentre comme Ibou bi muy ñëw indaalewul dara ndax xamagul woon situation yi ni mu demee bi mu ñëwee ba nga xam ne def na fi benn fan ñaari fan ci la daal di sàkku nag ci njaatigéem bi mu bindal ko bon ci xaalisam. maanaam mu mën a dem télécentre suba bu ñuy woote télécentre ñu mën a bind turam ngir mu dem woote ji ndax dafa bëgg a woo ki nga xam ne mooy soxnaam xam ci lan la nekk ndax namm na ko lool xam itam ci doomam ci lan la nekk waaye xam way juróom bu góor ak waa kër gi boole ci itam sàkku ci soxnaam mu yónnee ko ay quelques yére yu set ndax Ibou ku ñu respecté la ci biir jox nañ ko cër lool jox ko wàccuwaay kon jaadu na itam nekkinam yi muy sol ay yére yu set yére yu baax ndax lu ñuy def ci lu baax rek ci biir chambre bi dañ ko ciy boole maanaam daal amagu fa juróomi fan ñu boole ko ci kilifay chambre bi yi nga xam ne am nañ fa ay at door faa nekk kilifa cey suñu borom daal jamono bu nekk day feeñal lu nekk ci ay nitam. noonu la Ibou daal di sàkkoo itam ci ki nga xam ne mooy rakk papaam ci téléphone bi buy ñëw di ko indil yére yi bu ko soxnaam bi joxee yére yu set yi nga xam ne yére yu silwise la yu mën di sol rakk papaam bi mu sàkku ci moom itam mu dugalal ko xaalis. ndax rakku papaam boobu moom Ibou rakku papaam boobu dafa nekk xaritam lool dafa nekkoon koo xam ne xaritam la ñoom ñaar teraanga yu bari dox na seen diggante kon moo tax mu wóolu ko ci ay mbir yu bari noonu nag rakku papa ji daal di koy indil li nga xam ne mooy yére yi ba noppi dugalal ko xaalis ci compte bi noonu ñu daal di bind turam ci xaalis bi ñu daal di bind turam ci compte bi Ibou daal di am xaalis comme ni ko ñëpp di amee ndax bëggul di wéeru ci nit ñi lu bari comme lu bari activiste bi moo koy defal mbokkam bi. bëgg na itam am loo xam ne itam moom it moo koy mën di defal boppam di ko bokk ak ki nga xam ne mooy mbokkam bi di activiste bi noonu mbokk activiste bi lu mu am bokk ak Ibou itam lu mu am bokk ko ñoom ñaar ñu bokk lépp
seen mbooloo gi ñu booloon mbokkoon lépp taxoon na seen nekkin foofu neex lool ba tax na ñëpp bàyyi leen xel manqué wuñu dara lépp lu ñu soxla rek ñu ngi ko doon am. Ibou daal nekkinam ci chambre 14 nekkoon na nekkin wu neex demoon na ba fàtte ay jafe-jafeem waaye suñu borom dogal itam waa chambre bi bëgg ko lool. am ci kenn nag ci ñi nga xam ne ñooñu duñ fa ay kilifa sax waaye ñu responsable lañ ñoo xam ne respecté nañ leen ndax ñoom ay flagrant délit lañ duñ ay correctionnel waaye kooku dafa nekk koo xam ne kilifa la te ko respecté koo xoolee da nga koy respecté kooku nag yàlla natt ko mu bëgg Ibou lool fonk ko lool gis ko rek ndeysaan jàppee Ibou comme rakam kooku nag moo ngi tuddoon MD moom dafa bëggoon Ibou lool ndeysaan dem na bu ñu leen di pekkate sax waxtu tëdd dafay bàyyi benn espace bu xaw a yaatu boo xam ne day écarté wu ngir su espace bi su tëdd jotee bu Ibou tëddee moo mën a bàyyiwaat espace bi ngir Ibou mën a tëdd bu baax maanaam daal mu koy defal ay privilèges yu bari yoo xam ne da koy def ci ñaq boppam ngir mbaax ak yéene goo xam ne yéene na ko Ibou ndeysaan bi nga xamee ne nag Ibou def na fa semaine nag war a dem tribunal ngir ñu àtte ko MD moomu sonn na ci wàccaay bi loolu ndax xamal ne Ibou ne ko comme say mbokk ñoo fay dajee ak say avocat jaaru na nga sol yére yu set yére yu rafet ci noonu Ibou indil nañ ko ay yére waaye yéreem bi gën a rafet ci yére mi dafa xawoon tilim nga xam ne moom MD sax moo mujj fay ay fóotkat jox leen cigarette ak meew ñu daal di fóotal Ibou yére ba mu set moom ak activiste bi ndeysaan mel ni daal ay frère am nañ ñu jàppale ko loolu taxawu ko noonu itam waa chambre bi ku nekk daal di ñaanal Ibou ne ko daal xam nañ ne yow sa kaa méttiwul kon soo demee yàlla nañ la atte rek bàyyi la ndax yow fii moom waroo fee yàgg ku la gis xam ne mission moo la fi andi rek dafa am lu suñu borom na ma def ci yow moo tax nga ñëw fi ndeysaan Ibou mujj gi fàtte na sax boppam waaye cofeelam ak yërmandeem dafa fees dell ci mbokk détenu yi nga xam ne ñoom la bokkal nekk ci prison bi rawatina chambre 14 boobu nga xam ne fa la njëkk a nekk ak ñam fa nekkal. noonu itam la Ibou waajee bi nga xamee ne wàcc na wàccaay wu jekk di tàggatoog mbokk yi nga xam ne ñoom la nekkal foofu am yaakaar loolu nag bu ñu ko àttee ñu bàyyi ko ndax moom jàpp na ne deful dara te itam gis na ne deful dara ndax loolu ko Zal doon accusé di ko wax yépp defu ci dara amuñu benn preuve bi firndeel ne moom Ibou def na dara ci li nga xam ne mooy yàq googu ñu doon wax ne moom bokkoon rek ñu ko doon def waaye sunu borom dogal na ñoom lu ëpp loo xam ne jàpp nañ ko ci lu mu def ci ëral mooy wax yi mu doon wax ci vidéo yi doon dal ci ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ak doxalin wi ñuy doxee donte ne li mu doon wax yëpp dëgg la waaye da ci am phrase yoo xam ne maanaam partie yoo xam ne dañu ne yoon daf koy tere ndax yoon dafa sew ci noonu nag la Ibou xawee jaaxle ci mbir moomu waaye lépp rek moo ngi ñaan suñu borom jeexal lépp ba mu mën a dellu ci ay njabootam dellu ci soxnaam ak doomam delluwaat tam ci liggéeyam ndax bokk na ci ñi nga xam ne ay waajuram yaakaar nañ ko maanaam baayam yaakaar na ko ak ay magam ak i rakam comme niñ ko waxee woon ci épisode bu njëkk ba noonu nag la Ibou wéyalee nekkinam foofa ci wàccaayam woowu mu am yaakaar loolu léeg-léeg xel mi itam xaw ko yedd ne ko est-ce que dinañ la bàyyi waaye léeg-léeg mu gëm ne nag bu ñu ko àttee dinañ ko bàyyi ci noonu nag la Ibou fanaan guddi googu nga xam ne bu xëyee ci la war a dem tribunal waxtaan ak mbokk yi ñaan def li mu war def yépp noonu itam ñëpp itam ñaanal ko yéene ko itam ñu bàyyi ko mu dellu ci ay yitteem ndax ñëpp am yërmande ak cofeel ci moom ci noonu nag la Ibou waajee ba jekk ay xaaju guddi bi nga xamee ne laataa ñuy woote appel Ibou daal di jug sangu ñu may ko mu sangu waaj daal di sol yére toog nga xam ne bi ñu wootee appel dafa jug génn ak quelques bagages yi nga xam ne moom la yoroon même buñ ko attee ba war koo bàyyi sax da ngay ñëwaat ci prison bi boo ñëwee ñu diggante la ay kayit ngir war laa yeewi nga dem noonu nag tax na Ibou yenn bagages yi moom yóbbaale ko woon daf koo bàyyi woon ci ki nga xam ne mooy njaati gém bi di activiste bi noonu nag lañ wootee appel ci fajar gi ñëpp daal di génn Ibou mu génnee bi ñu agsee ci turam mu ne présent parquet noonu gaa yëpp si ko xool ko ndeysaan daal di muuñ ndax ñëpp yéen nañ ko ñu bàyyi ko mu dem noonu nag la Ibou daal di génnee dem toog fële bi nga xamee ne pere nañ ba ñëpp dugg ñu tëj porte bi Ibou moom des ci biti ndeysaan bëggut a taxaw sax ci giri bi di xool gaa yi ndax ñeewante ak yërmande noonu nag lañ leen garde yi woowee moom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dem parquet maanaam ñoo war a dem tribunal bu mu génnee ci biti ci cour bu mag bi fekkaat na fa yeneen mbooloo yu jógee ci yeneen chambre ñuy mbooloo yu takku yoo xam ne dañu war a dem tribunal mu gis itam cër ak warma bi leen garde yi jox ci koo xam ne dañ ko war a yóbbu tribunal ndax
garde yi bu doon seen sago ñëpp la ñuy bàyyi ñu dem ndax toog gañ fay toog ñu leen di téye di leen fitnaal amulul leen njëriñ amulul kenn njëriñ. noonu nag laa amee kenn ku baax ndeysaan ci garde yi daal di leen yedd waxtaan ak ñoom ñaanal leen ne leen yàlla lañ suñu borom defal sutura waaye képp koo xam ne bàyyi nañ ko nag na góorgóorlu ba li ko fi andi woon bu mu ko defaat. noonu ñoom ñëpp am yaakaar am espoir ci fajar gi ñu dugal leen ci oto yi dugal leen ci oto bi nga xam ne moo leen war a yóbbu ñu nekk ñaari oto ñoom it ñu nekk mbooloo. noonu lañ doxee dem tribunal bi nga xamee ne dem nañ fa ñu yéegal leen fa ñuy àttee noonu juge yi daal di ñëw ñu programmer avocat yi ñëw installé wu ñu tàmbalee àtte yi waaye bi ñuy tàmbalee bi ñu woowee ki njëkk ki ba pare Ibu lañ ci teg Ibu daal di ñëw bi mu ñëwee moom Ibu itam gis na ne Saal itam woo nañ ko ndax Saal mooy ki nga xam ne moo ko accusé woon. noonu itam bi nga xamee ni ñëw nañ ci àtte bi wax ci bari werante bi bari nangam Ibu daal di wax li nga xam ne moo dox digganteem ak Saal ndax moom sequt ak Saal dara jàmm la seq ak moom waaye Saal moo am mbañeel ak haine digganteem ak Ibu. noonu avocat Ibu yi laayal Ibu bi nga xamee ne nag gis nañ ne amuñu benn preuve ci lakk googu ak yàq yooyu ñu ne Ibu bokk na ci wala moo ko jiite léegi juge yi moom dañoo vocalisé wu ci li nga xam ne mooy vidéo yi mu doon def. noonu nag bu jugement bi jeexee yoon daal di koy daan maanaam weeru kaso boo xam ne daf koy tëdd li ci des ñu bàyyi ko maanaam ñu jéggal ko nga xam ne moom du ko tëdd waaye benn weer rek la ciy tëdd te weer bi benn semaine jot na cee jàll nga xam ne léegi ñetti semaine moo ko dese. Ibu nag loolu defoon na ko tàngoor ak xol bu naqari ak déception. waaye ca fa ñu àttee ay magam a nga fa ak itam nijaayam ak rakku baayam boobu nga xam ne mooy xaritam bi moo ko doon jàppale di ko yónnee yi mu doon soxla ak benn magam boo xam ne itam ku sonn la ci mbir yi maanaam ku ko jàppale la ci xew-xew bi taxawul ko njabootam taxawul ko yu bari. ñooñu ñëpp ña nga fa woon sol ay yére yu rafet ku leen gis xam ne ñii ay responsable lañ. noonu la Ibu ñëwee tamit daal di diisoo ak ñoom bi nga xam ne at nañ ba pare mbokk yi ñëw wax ak moom ne ko muñal 3 semaines du dara moo gënoon ñu daan la lu bari lii yëpp ay jàngale rek ak ay jaar-jaar yoo xam ne daf lay jëriñ te sa ginnaaw na nga rafetal sa njort dara sa xel xamal ne daal bul am leen la jaaxle foofu daal na mel ni da nga faa tëdd di noppalu rek. noonu Ibu daal di am yaakaar ak xol bu sedd ndax xalaat ña fa nekk xam ne foofu du fa sonn tax na itam yaakaaram gën a dolleeku. noonu nag la jugement bi jeexee ñu àtte noonu it lañ leen andiwaatee Ibu bi mu ñëwee itam gars yi ku ne daw lëng ko yaakaar ne bàyyi nañ ko Ibu xamal leen ne leen benn weer lañ ma tëj waaye ku mu ko wax rek da ngay ree ne ko loolu du dara benn weer loolu noppalu la rek benn weer du dara. am ci ñoo xam ne dañ koy wax ne ko man def naa fi 2 at te correctionnel la xamaguma sax ban jour lañ may àtte ne ko kon yow santal yàlla. loolu nag yokkoon na ko xel mu dal ak yaakaar ju takku ak itam mbégte mu rëy noonu mu des di nekk ca chambre boobu du am benn jafe-jafe njaatigéem boobu di ko taxaw Ibu manqué wul dara amul benn jafe-jafe chambre ba neex ci moom lool donte nag chambre 14 chambre bu xat la bu naqari la ndox rek dafaa jafe Ibu balaa waaj rek day sonn waaye teewul ki yor ndox mi moom da koy jàppale su waree jox nit ñi benn moom dina ko jox 2 jox na ko privilège. ñenn rek ñoo am sañ-sañu ubbi ndox mi jëfandikoo ko nu mu leen neexee nelaw ba heure bu leen neex ñu jug sangu mooy ñi nga xam ne mooy chef de chambre bi ak gang bi muy àndal comme nañ leen ko waxee woon. noonu nag la fa Ibu nekkee ci chambre 14 comme àtt nañ ko ba pare nag waratu faa toog ndax chambre boobu pour correctionnel lii la maanaam ñi nga xam ne dañ leen téye ab diir waaye ñi nga xam ne dañ leen àtte ba pare teg leen seen ay daan ba pare ñooñu moom waruñ faa toog loolu nag taxoon na Ibu ñu miite ko. benn jour lañ toog rek garde bi daal di koy woo mu ñëw gaa yëpp xool ko Ibu laajte lu xew ñu ko dañ laa miite Ibu nag jaaxle lool ñoo ko dañ lay jëlee chambre bi yóbbu la beneen chambre Ibu nag am lu ko jaaxal lool noonu ndeysaan mu xool mbokk activisme bi daal di koy lëng ndeysaan ñoom ñaar ku nekk daal di jooy mbokk activiste bi ne ko xaaral mu xoolal sa bagage yi noonu garde bi ne ko garaawul su demee na bind bagage yi mu fi am rek danañ ko andil noonu Ibu ne ko baax na mu daal di koy jox benn mbuus bu def ay quelques yéreem Ibu daal di lëngoo ak gars yi tàggatoo ak ñoom ndeysaan xol yi tooyoon na lool ba muy génn chambre 14 ak góor yàlla ak nit ñu baax ña fa nekk ndeysaan noonu la Ibu génnee moom ak ñenn ñi mu àndal ñoo xam ne dañ leen mité ñoom itam ñu tasaare leen ci chambre yi. Ibu nag dafa génn complètement dañ ko génne complètement cours bi mu nekkoon nga xam ne diggante 14 ak 15 yooyu yëpp génn na ko. léegi nag ñu yóbbu ko ci benn cours boo xam ne moom ay 40 41 ba 50 ñoo fa nekk
waaye nag cour boobu bokk na ci cour yi gën a neex ci biir prison bi. Ibou nag sunu borom defal na ko xéewal comme la ko bàyyam waxoon rek moom daal jëmm la joo xam ne du sonn benn yoon jamono bu nekk rek dafay gën a yëkkatiku. loolu feeñ na ba ci biir nekkam prison noonu nag lañ ko yóbbee ci cour boo xam ne macha allah gis na ni mu bindoo ak ni mu setee ak ni ñu ko organiser mu xam ne fii moom daanaka fii la VIP yi nekk. noonu nag ñu daal di ko indi chambre 41 léegi 14 la jógee ñëw na 41 ci yàlla muy lu yéeme. biñ ko indee chambre 41 mu xool ci kaw gis numéro 41 mu xam ne 41 lay dugg noonu mu daal di dugg waaye moom kenn rek lañ fa dugal ñi ci des dañ leen tasaare ci yeneen chambre yi moom rek lañ indi 41. bi mu duggee ak mbuusam ak bagaasam noonu mu fekk fa chef de chambre bi ak ki nga xam ne mooy adjoint maanaam moo topp ci chef de chambre bi ñoom ñaar ñoo ngi toog mu gis chambre bi ni mu yaatoo ni mu féexee ni mu setee mu gis fa itam ay lignes responsable waaye chambre bi li ko ci gën a neex mooy Ibou gis na ne chambre bi bëriwut ay nit xatul comme yeneen chambre ni nga xatee comme 14 ni mu xasee noonu nag Ibou daal di toog chambre bi neex na ko xam na ne fii mën na fee nekk ci jàmm ak salaam waaye nag miinul nit ñi comme ni mu miinee woon nit ñi nga xam ne ñoo nekk 14 comme ki nga xam ne moom mooy njaatigéem bi miin gi mu leen miinoon ak nekk bu mu fa nekkoon à l'aise ndeysaan ba miin leen ñu jëlee ko fa indi ko feneen waaye fi ñu ko indi nag moo gën fuuf fa mu nekkoon waaye nag taxul mu miin nit ñi. waaye ki nga xam ne moo topp ci chef de chambre bi moom bi mu xoolee Ibou xam ne Ibou responsable la xam ne kii daal nattu moo ko dal rek waaye kii moom nit ku baax la mu daal di koy woo bi mu ñëwee mu waxtaan ak moom laaj ko noonu mu daal di koy wax règlement chambre bi. Ibou gis na ne nag règlement yi benn la waaye wuute bi mooy chambre bi moom amul ñaari kopp ndox amul rang amul dara douche bi dafa libre saa boo bëggee dugg sangu saa boo bëggee dugg waaj lépp loo bëgg itam am na fa. chambre boobu moom macha allah dañuy julli waxtu yépp duñu am benn jafe-jafe. Ibou daal def na fa benn fan ñaari fan yàlla def ñëpp respecté ko da waxtu julli day jàpp ñëw julli nekkit ku gàtt làmmiñ nekkit ku am jikko bu rafet tax na ñëpp fonk ko fu mu toog itam ñu bàyyi ko xel waaye taxul nag ñu xam moom ban côté la féetee maanaam xam nañ ne musulman la waaye xamuñu ban tarixa la bokk ndax foofu dañ ko def ay kuréel tarixa bu nekk dafa def benn kuréelam ñuy jàng seen ay jàng ñi nga xam ne ay murid lañ di kuréel ñi nga xam ne ay tijaan lañ di def wasifa ku nekk rek fa nga féetee yaa nga fay def ay yëngu-yëngu ndax saaru daayira lañ am ci biir rek. ci noonu nag benn bis am ci benn ci tarixa yi ñu doon jàng seen jàng yi Ibou ñëw toog ci ñoom bokk ca ci lañ xam ne nag Ibou ci tarixa bi la bokk ñooñu itam jël ko taf ko ci seen bopp dem ba mu yàgg sax ñu jiital ko mu nekk seen kilifa ndax Ibou la ñuy def ci seen tarixa moo leen ko dàq ndax côté boobu la dëkkee te itam ku ko mën la macha allah. loolu nag nekk tawfeex gu rëy ci moom chambre 41 mujj dàq foofu chambre 14 donte ne nag règlement yi moom benn la ndax bu heure appel jotee dañ leen di woo ñu génn ñu def appel ñëpp ñu jaar ci seen tur kuñ jaar ci sa tur itam da ngay wax présent comme ni mu ko gisee woon ca chambre 14 mu gis itam waxtu woo xam ne dañoo war a génn cour dañuy génn cour waaye cour chambre 41 bi mujjee ñëw moo gën a yaatu foofu dafa féex waaye nag Ibou benn semaine bi mu fa def rek xamante na fa ak nit ñëpp fonk ko jox ko cër mu mujj sax am ci ñenn kuréel yoo xam ne ñoom lay faral di toogal di waxtaan ak ñoom ba ñooñu sax daa mujj miinanteeg ñoom lool miinante ku jéggi dayoo nga xam ne mujj na sax fàtte chambre 41 waaye fu mu toll su génnee dem télécentre woote wala mu dem jëndi dara wala mu génn doxantu dafay laaj ci ay information ci mbokk activisme boobu ci noonu itam lañ ko xamalee ne ko moom it toxal nañ ko yóbbu ko beneen chambre mu laajte ndax chambre ba mu nekk fu neex la ñu ne ko foofu fu neex la amul benn jafe-jafe moo gën fa mu nekkoon ndax foofu dafa xat mu daal di wax alhamdulilah waaye nag gisante mënut a am ndax foofu prison la nekkul koo bëgg a gis rek da nga koy gis déedéet foofu moom information boo xam ci nit rek lañ la koy wax waaye mënoo xam ci kenn lenn loolu da ngaa woote téléphone wala nga laajte rek ñu wax la noonu nag lay bu desee nekk chambre fa nga xam ne mooy chambre 41 nekk ci jàmm amul benn jafe-jafe waaye foofu suñu borom tàggatal ko benn jëmm joo xam ne moom itam dañ ko miite ci benn chambre bu neex bu mu nekkoon boo xam ne VIP ñoo fa daan nekk ñu andi ko ci chambre 41 muy koo xam ne activiste la bi mu ñëwee nag moom activiste bi mu xoolee chambre bi gis comportement nit ñi comportement Ibou moo ko gën a neex noonu nag la fasanteeg Ibou couleur ndeke Ibou sax
maanaam ñoom ñaar ñoo bokk pas-pas ci wàllu gëm-gëm ci yu bari dañoo waxtaan rek seen i mbir ànd ñu xaritoo nag. moom activiste boobu moo ngi tuddoon ID moomu bëggoon na Ibou lool ñoom ñaar nag ñu nekkoon fa nekk ay xarit ñëpp xam ne nag ay waay lañ nga xam ne foo gisee Ibou da nga naan ko sa waa jaa ngi ne le fu ñu gisee ID moomu ne ko sa waa jaa ngi ne le ñoom ñaar ñëpp xam nañ leen ci waayoo ndeysaan. waaye teewul Ibou dafa continuer kóllëre gi ak mbokku daaraam maanaam mbokku tarixam yooyu nga xam ne ñoom la bokkaloon daan toog ci ñoom avant ID moom di ñëw nga xam ne ñoom la daan añee fa la daan defee lépp mu continuer loolu nga xam ne dara changé wu. waaye teewul xaritam bi moom bu tëdd jotee ñooy bokk li nga xam ne mooy lattu gu ñuy tëdd ñooy bokk itam lekk ñooy bokk lépp maanaam ñun ñaar daal ñoo doon partagé lu bari. moo xaritam boobu dañ doon dund comme ni mu doon dundee mbokk activisme boobu nga xam ne ñoo bokk dëkk xamante nga xam ne yàlla tàggatal na ko beneen mbokk activisme boo xam ne moom itam ñoo ngi ànd ñoom ñaar àndin mu rafet ndeysaan. Ibou itam amoon na yaakaar gu rëy gu dolleeku ci candidat boobu nga xam ne ginnaaw yàlla doon ko xeexal ak doon ko jàppale moo tax mu dugg ci prison bi bi mu ñëwee fekk fii ñi nga xam ne ñoom la bokkal ñi ay activiste comme moom bëgg candidat boobu mu gis ñoom ñëpp ñu nekk ñu baax ñu yaatu yor ay jikko yu rafet nekk ñoo xam ne maanaam jikkoy góor rek moo nekk ñoom. Ibou nag xam ne dëgg-dëgg nag moom ci li mu nekkoon mooy li gën mooy lu baax ndax foo xamee ne nit yaa ngi ànd ak moom ba ñëw ci bërëb bu mel noonu ña ànd ak moom nga fekk leen fa ñoom itam ñu mën a ànd ak yow àndin wu rafet nga xam ne kon ñii ci lu baax la nekk te it ñoo mën a àndal lañ noonu Ibou am mbégte ak kontaan lool. Chambre 14 boobu dund na fa amul benn jafe-jafe nekk na fa ba passé fa ñaari semaine jàpp ñetteelu semaine am te yéegu ko maanaam kontewul sax bisi bàyyiwul xel sax ne léegi tey mu jugee fi waaye foofu itam découvrir na fa lu bari ndax waxtaan na fa ak ñu bari xam mbirum kaso ak jaay doole gi am ci réew mi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay entreprise di liggéey ay nit jaaree fële nax leen luubal ay alal ci seen ay tur ñu am problème ak ñi nga xam ne ay kilifa leen dañoo jaay ay suufu jàmbur ba noppi def ko ci turu ñeneen ñoo xam ne amuñu doole ñu jàpp leen andi leen fa ak mbir yu baree bari yoo xam ne ci jamono bu ñuy defaat beneen histoire danañ ci gën a xuus gën cee andi ay leeral yu am solo. noonu la Ibou wéyalee nekkinam foofu ca chambre 41 amul benn jafe-jafe ginnaaw bu mu jógee chambre 14 nekk fa ba ci semaine ba ci bis yi nga xam ne ñoo mujj ci appam bu mu war a am ci prison bi nga xam ne léegi tey ñu woo ko ngir mu ñibbisi ngir ñu libéré ko mu dem ñibbi ci ay mbokkam te Ibou sax yëgul ne appam moo ngi bëgg a jeex ndax rek jàmm ak jàng ak xam yu bari yoo xam ne ak dimbale gi nga xam ne prison moo ngi koy dimbale ci découvrir lu bari xam lu bari nekk ci jàmm ak salaam. lu ko naqari woon ci chambre 14 mujj na ko neex ci chambre 41 donte ne sax la ko fa naqari mooy xat ga ak nekkin wu métti wa waaye foofu moom ña fa nekk baax nañ te yaatal nañ ko lool. 41 tamit ne ko dandul ma ñëw foofu it mu dund fa mbégte mu rëy ak bànneex gu rëy noonu la fa Ibou nekkee xam na lu bari découvrir na lu bari ci xew-xew yi am mooy événement Korité Tabaski naka la ko détenu yi dindee maanaam prisonniers yi nuñ koy dundee lu ci bari mu xam ko jàng na fa mbir yu baree bare yoo xam ne moo waral histoire bi ci noonu nag la Ibou toogee benn bis rek ñu daal di koy woo bi ko garde bi woowee mu jug gars yi daal di koy xool di muñ Ibou xamul lu xew noonu garde bi ne ko xanaa xamoo ne suba ngay ñibbi Ibou daal di kontaan ne suba lay ñibbi mu ne ko waaw ñëwal nga dem greffier boo demee ñu identifier la jox la kayit bi wane ne suba ngay ñibbi Ibou nag bi mu demee greffier ba mu ñëw ndeysaan yaramam daw mu xool gars yi ndeysaan daal di jooy ñeewante gi mu amoon ca ba muy dem tribunal ca chambre 41 gu ko raw am na ko ci bi nga xamee ni nar naa quitté nag prison bi complètement ngir dellu ci ay mbokkam ndeysaan noonu bi ñu ko joxee kayit gi mu ñëw denc ko daal di waaj nag tàmbali di tàggatoo gars yi benn par benn gars yi itam di ko gën a may courage di ko ñaanal di ko gën a soññ ngir mu gën a góorgóorlu ci ëllëgam ak njabootam kaso gi daal defal na lu bari ci moom soppi na it lu bari ci moom donte ne Ibou ku baax la ku am jikko bu rafet la waaye dimbali na ko bu baax a baax ci noonu nag la fa Ibou nekkee fanaan fa guddi googu bi mu xëyee nag ci lañ ko woo fekk tàggatoo nag xaritam yépp rawatina xaritam boobu nga xam ne mooy ID di mbokk activisme bi nga xam ne moom la fa nekkaloon noonu itam mbokk activiste bi daal di koy dénk lu bari ci soxnaam ak ginnaawam jox ko ay numéro ngir su génnee mu déggante ak ñoom mën ko taxawul lu bari ci ginnaawam ndeysaan loolu daal mooy kóllëre mooy mbokk dëgg noonu nag
bu ñu xëyee fajar gi Ibou daal di wàcc sol ay yéreem yu set bi nga xamee ne sol na ay yéreem ba jekkal ñu daal di woote li nga xam ne mooy appel Ibou ba mu génnee moom itam daal duggaatul noonu gaa yëpp daal di dugg Ibou daal di toog ndeysaan yërëm tolu nangu ta xool sax sàmbur bi ci noonu nag la ko garde yi daal di woo noonu itam lañ ko yóbboo ba fi nga xam ne fa lañ koy bindalee kayit ñu bindal ko kayit xamal ko ne ko yoon toppatu la dara expliqué ko lépp mu comprendre noonu lañ ko tijjilee bunt bu mag bi Ibou daal di génn fajar teel nekk koo xam ne ku libre la daal di am liberté. ci noonu nag bi mu génnee la ko benn magam daal di woo muy magam mi nga xam ne daf ko doon jàppale lool doon ko taxawul ginnaawam xamal ko ne ko moo ngi ndakaaru ne ko yow yaa ma fi taxul a ñëw ndax xamoon naa ban bis lañ la war a bàyyi maanaam ci jugement bi ci la xamoon ban bis lañ ko war a bàyyi noonu magam bi ànd ak moom yóbbu ko géej mu sangu taxaw ko defal ko lépp noonu la Ibou daal di ñibbisee ci seen dëkk noonu itam ak njabootam yëpp kontaan mu nekk koo xam ne ku texee la ca prison ba mu jugee yokk na ko lu bari. nit di nga ko yéene lu bon waaye fekk la nga koy yéene mooy nekk li gën ci moom lii nag nekkoon histoire prison la ci des ñu bàyyi leen ngeen commentéral ko seen bopp fii lay yemale histoire bi ñu jox leen dig daje beneen histoire ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.